salaamaaleykum mbokku téléspectateur di safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu nee naa képp koo xamante ne rek saa bu heure bi jotee rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak télévision Jama TV rawatina ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ñu ngi leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla yaa defal leen jàmm bu baax a baax nee naa seen émission Mayna Show ngeen di am mu daal di tàmbaliwaat tey gannaaw mardi tey la mardi su ma juumul mi ngi noonu defe naa ne comme ni ma leen ko waxee woon rek nee naa ku nekk rek am nga loo war a def mais saa bu émission bi commencé rek yéen a ngi toog dagg si yéen yite toog jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan defe naa ne képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre ak foo mënti nekk rawatina ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk extérieur ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diini ak kilifa aada nee naa képp koo xamante ne kilifa diini nga ak kilifa aada rek ziar nañ la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay ak fépp foo mën a ne tey nag du ma avancé trop parce que dama fay am gan gu rëy mu jógee ba Medina mu koy wax doomu baay man mais turam ñu ngi ko gën a xamee si Kiné Gueye ma ziyaar ko bu baax a baax jox la sa wàccuwaay bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Jama TV lay seetaan happy salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk si turam ak santam di la remercier Mayna doomu baay waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp nag waaw macha allah comme ni nga ko déggee mu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina ñi nga xamante ne moom ñooy waa Medina muy nekk fa mu jóge di nuyu sa yaay bu baax a baax wallaahi Diallo Jéeri maa ngi koy nuyu bu baax dëgg la di ko ziar di nuyu waa Medina yëpp dëgg di la sant ñëpp di gërëm macha allah nuyu tam sama borom kër mention spéciale macha allah monsieur Traoré maa ngi koy nuyu bu baax a baax monsieur Traoré na sa xel dal na nga xàppi te xam ne Kiné si lu baax rek laa koy dugal ay mi ngi noonu damay daal di ziar bu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara ziar naa la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla yow tam yàlla may la gudd fan ku ànd ak wér ba nga daal di fekkee lépp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp moment nee naa lépp loo xamante dama koy ñaanal sama yaay rek dama koy ñaanal képp koo xamante ne yaay nga ñaanal ko suñu bopp ñu itam ndax ay yaay lañ comme ñoom damay daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire monsieur Abdoul Aziz Gueye nekk maire Wakam ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla gën a oyofal yan bi yaa defal ko jàmm ziar jaraaf Youssou Ndoye ziar aussi saltige ak ndey ji réew ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax ayca seen émission tàmbali na te nee naa saa bu tàmbalee Kiné du ma wax te du ma dugg si hôpitaux yi ndaxte bu ñu def émission suñuy xel dafay dem si ñoom il faut ñu ñaanal leen bu baax a baax ñoom itam yàlla fëgg seen bopp noonu la àdduna noonu la dëgg la parce que di nga gis ñoo xamante dañuy nekk ci safaan ñi nekk ci naqar ñi nekk ci bànneex dëgg la mais boo nekk ci bànneex da ngay jàpp rek ñaanal ñëpp dëgg la pour yàlla yëkkat fëgg seen bopp amiin yaa rabbi ba ngi dellu seen kanamu njaboot ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ndax ñoom itam saa bu émission bi commencé dañuy daal di jàpp seen télévision Jama TV jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ñoom itam dañ leen ziyaar bu baax a baax ñaan leen yàlla fa ñu nekk mu ngi noonu nag loolu yëpp ay jaar-jaar incha allah ndax nit moom du ñàkk ndox dëgg la bu amee rek nañu leen ñaanal ñu génn ci jàmm ak salaam dëgg la ci leneen incha allah mu ngi noonu damay daal di ziyaaraale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom tam ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak yémandi si ñoom yàlla xale leen àjjana yu gën a kawe si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mënul ñàkk la faaw mu am ndaxte boo commencé il faut ngay dugg si yooyu ndax waruñu leen fàtte mi ngi noonu ayca mi ngi noonu macha allah ayca dañu daal di nekk nag si ba si weeru safar di waajal li nga xamante ne moom mooy màggal Touba tey waa Medina dañuy waajal safar liñ koy waajale wër na yàlla waa Medina ne bu ñu commencé waajal safar rek safar moom xam nga ñëpp ko moom ñëpp koy waaj dëgg la ndax bés bi daf ñoo ñor te ku nekk nag day wax waxu safar dëgg la mi ngi noonu daal xam naa ne buñ ko danañ ko waaj te xam naa ne buñ koy def dinañ dem ba foofu xëcc gaay waaw ñu xool affaire bu baax nu muy demee incha allah bu neexee yaa noonu lañ koy defee te dinañ am léegi-léegi incha allah ki nga xamante ne moom moo ñu leeral lépp li nga xamante ne jëm na si safar gi nee naa saa bu safar gi commencé rek li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV du si des ginnaaw nee naa télé bi yamul Wakaam kese télé bi wër na àdduna ñëpp a ñuy seetaan ba tax na dañuy ziyaar ñëpp di waajal màggal safar comme ñoom 78 la 116 82 38 seen numéro téléphone baa ngi noonu 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga woote rek nga daal di participer dugg si nee naa la tissu yaa ngi fii ñi nga xamante ne moom la ñuy joxe si safar gi Kiné xam nga ñun bu ñu amee appel rek dañuy teral il faut ñu teral ndax màggal loolu la laaj il faut ngay teral ku nekk sax
day waaj màggal. dëgg la waaye boo gisee ku la ci jàppale. da ngay gën a jël surtout paas yi. mu ngi noonu paas yee ngi ñëw. paas yeeg yére yi waaw mi ngi noonu te dañ lay jox tusi bi. dem ñëwal la ko jox la. xool déggal loolu. dégg xam nga loolu neex na loolu la demee. macha allah yal nañu yàlla may daal amiin yaa rabbi. ayca mi ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee rek dañuy daal di wàcc li nga xamante ne moom mooy màggal Touba dañuy ñaan yàlla ñu dugg si jàmm génn si jàmm ak salaam te safar gi ñu waajee ko si waaj bu léger ndaxte ñun dañoo bëgg àddina dañuy waajal safar ki ne ay safar rek ki na jëri sans yére ñëw di simmee ko teg rek mi ngi noonu nag safar la ñu wax dëgg la Sëñ Touba la de dëgg la cin buy baax la amul benn rukk buy seet déggal mi ngi loolu noonu moo tax noo ko waajalee rek da siy baax te loo def da nga ko ciy xeeb parce que loo ci def ren balaa déwén yàlla da koy yàlla yokk ko mi ngi noonu mi ngi noonu waaye ñun tam suñu genre gi des fois dañuy bëgg def café dañuy bëgg def safar te duñu am moyen mais buñu amee café Touba cin rek romb ngi jox la nga naan xanaa xamoo yëf loolu safar si la mbirum Sëriñ Touba la mi ngi noonu yow bëggal rek boo bëggal ak am mébét loo def rek yàlla da la ciy jàppale macha allah wax dëgg yàlla ama sax sa 500 nga ne dama bëgg safar balaa ngoon lépp lépp daal di ñëw wallaahi mu ngi noonu comme ni mu ko waxee rek balaa ngoon lépp baax ba tax na dañuy daal di jàll suñu mbokk internet yi ñoom itam ñu ngi daal di suivre nee na bonsoir ma fille adorée borom xol jamaa bi macha allah yaay Bintu maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na Touba rek incha allah que Dieu vous protège incha allah sama yaay surtout si mu ngi fii maa ngi jégalu démb nag dama toogoon fii ba mu guddi moo tax mais maa ngi jégalu bu baax a baax tey moom bu soobee yàlla su ma wàccee dinaa ñëw ba marché Wakaam ma woo la comme ça ma xool am kenn ku génn rek ma mën la jox li nga xamante ne moom moo fi nekk Aïcha nee na kii nee na yaa fi ne amin incha allah si ñaani yaa ngi chon macha allah ñoo ngi chon de gis nga ni ñuy def tey dañoo sajj ki ne daal di def Touba bu rëy gis ngeen la mu def la mu sañ si basin def rouge am si kaw jël vert bi bleu bi jaune bi teg si digg bi laa jaxas si suuf macha allah ayca dañuy daal di jàll Régis léegi sans plus tard dañu daal di jël li nga xamante ne moom mooy suñu premier clip Régis bu baaxee ni ma ko daan defalee rek nga daal di jël bi nga xamante ne moo nekk ci kaw nga daal di ma koy tegal ci wet gi rek ma daal di xam ki nga xamante ne tey moom lañ nar a ubbee ndaxte nee naa safar gi ñëpp si am wàll ñoom Mouhamed ñaa dañuy def ñoom dégg daaj dañuy def ñoom yàgg fay dañuy def ñëpp a ngi def mais kii ku bees la bas la tudd waaw dafa génnee li nga xamante ne moom mooy 18 safar dañuy daal di àndandoo daal di ko jëli ji yow ki ne kan ngay may loolu délicace bi maa ngi koy njëkk may sama yaay waaw surtout Seynabou Diallo Diallo jéeri dëgg la maa ngi ko koy may di ko ziar di ko may sama waa kër goro yi dëgg la di ko may sama jëkkër sama xarit yeeg àndandoo yi macha allah maa ngi koy may ñëpp daal macha allah maa ngi koy may ñëpp di ko may nag waa Médina dëgg la di ko may waa Médina bu baax a baax Gueule Tapée Fass Colobane Gueule Tapée Colobane parce que des fois su may def émission ñoom ñu dañuy woote ay Médina ay Fass Colobane Gueule Tapée ñëpp la ñuy suivre macha allah defe naa ne te ñun am seen benn doom boo xamante ne mu ngi nii toog kii nee ne Kiné tu es toute belle macha allah ay ca suñu yaay Bintu ba léegi moom mooy réagir mu ngi noonu ñun ñu sant Gueye dañu mën a ñaaw nii la mën a mel ay ni daal di jëm jëli ji bas bi ba may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ci waajtaayu safar rawatina ñi nga xamante ne moom mooy suñu waa koñ nee na waa daayira Guy Sool ba nga xamante ne ñooy am cas chaque année war a màggali di def ba mu baax jox naa leen ko rek ngeen daal di tasaare foofa toj ay ca jay Seex Bamba yàlla ko sant danañ ko sant ku yàbbu sant jay Seex Bamba yàlla ko sant danañ ko sant ku yàbbu sant jay Seex Bamba bégal na yàlla bégal yonent ba bégal na mbooleem kuy sant yàlla bégal na yàlla bégal yonent ba bégal na mbooleem kuy sant yàlla danañ ko sant danañ ko màggal danañ ko santal yàlla ci màggal danañ ko sant danañ ko màggal danañ ko santal yàlla ci màggal muriti fax leen jëm leen ci màggal màggal gi laa yem jay Seex Bamba muriti fax leen jëm leen ci màggal màggal gi laa yem jay Seex Bamba fépp fu mbooloo daje di booloo nañ jéema booloo waxtaane màggal fépp fu mbooloo daje di booloo nañ jéema booloo waxtaane màggal màggal gi ñëw na sant gi ñëw na mbégte mi ñëw na jay Seex Bamba màggal gi ñëw na sant gi ñëw na mbégte mi ñëw na jay Seex Bamba màggal gi ñëw na sant gi ñëw na mbégte mi ñëw na jay Seex Bamba màggal gi ñëw na sant gi ñëw na mbégte mi ñëw na jay Seex Bamba dem nga ba ñëw indil njulam Ahmadul Xadim sigil nga der bu ñuul bu wér dem nga ba ñëw indil njulam Ahmadul Xadim waaw waaw teral na der bu ñuul bu wér Ahmadul Xadim dem nga ba ñëw indil njundam Ahmadul Xadim teral nga der bu ñuul bu wér dem nga ba ñëw
xajul kennal ko war na bépp jaam ci Seexul Xadiim dem na ba ñëw indil ñu ndax Ahmadul Xadim waaw waaw teral na der bu ñuul bu weex Ahmadul Xadim Sëriñ Bamba ci biiri xol dara da ca xajul kennal ko war na bépp jaam ci Seexul Xadiim dem na ba ñëw indil ñu ndax Ahmadul Xadim waaw waaw teral na der bu ñuul bu weex Ahmadul Xadim Sëriñ Bamba yaa nu gënal gënale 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 daam gënal nga nu fii Bamba gënal nga nu fee Bamba gënal nga nu fii Bamba gënal nga nu fee Sëriñ Bamba sigil nga nu fii Bamba sigil nga nu fee Bamba sagal nga nu fii Bamba sagal nga nu fee Bamba sa xibra yaa nu mënal mënale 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 faal mënal nga nu fii Faal Njaga mënal nga nu fee Faal Njaga teral nga nu fii Faal Njaga teral nga nu fee Faal Seex Njaga Ibra bégal nga nu fii Faal Njaga bégal nga nu fee Faal Njaga bégal nga nu fii Faal Njaga bégal nga nu fee Faal Njaga Seex Fallu yaa nu jaral jarale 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 Galas jaral nga nu fii Galas jaral nga nu fee Seex Fallu jaral nga nu fii Galas jaral nga nu fee Galas bégal nga nu fii Galas bégal nga nu fee Galas Seex Fallu yaa nu jaral jarale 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 Galas waaw lii daal la tamit jeex na. ay mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Bas moo daal di indi li nga xamante ne moom mooy jaral nañ mais son bi neex na de kii ne neex na moom lii moom neex na trop. macha allah macha allah. Touba we na de waaw waaw murite na. ah kay naa ko murite na. murite na yal na ko yàlla may mu àggaleeg sa. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi mi ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax nee naa safar gi damay ziyaar waa HLM waa HLM damay leen di ziyaar bu baax a baax muy HLM di waa nu mu tudd Grand Dakar waa Yaraax waa Richard Toll ñoom ñëpp dañ leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ndax nee naa saa bu émission bi commencé rek dañuy daal di def seen i appel nee naa numéro téléphone baa nga seen bas écran képp ku bëgg participer rek mën nga dugg 78 116 82 38 nee naa la nag dañuy daal di ñëw léegi dem si ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile mi nga xamante ne moo ñu sponsorisé si biir émission bi ndax lépp lu ñuy may rek moom moo ko fi teg moom Assane Fall mi ngi nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 ayca Régie bu baaxee rek nga daal dañu indil Assane Fall tegal ñu ko nii nekk fi dàng mu feeñ ki ne daal di xam Assane Fall léegi-léegi mu ngi noonu ayca bu baaxee mu ngi noonu kii mooy Assane Fall borom Global Textile moo fi indi li nga xamante ne moom mooy tissu yi ñu fiy maye grand azo fay ñoom mbay ñoom ñëpp nekk marché Wakaam ñoom ñooy ñëw li nga xamante ne moom la ñuy maye téléspectateurs yi ayca Assane Fall la ngi nii di jaay ay tissu yu baax ki ne day jaay brodé bazin maylouche jaxas moom daal neel lépp xeetu jigéen lu muy soxla rek jigéen ak lépp lu muy góor soxla ci góor yi góor loo fa laalu amul dëgg neexul ak lu baax yëpp moo ko fiy jaar waa gis nga mi ngi noonu numéro téléphone am noonu si ginnaaw di 77 967 78 88 ayca bu ragal wax boobu ayca da nga siy jaar mi ngi noonu 77 la 967 78 88 kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall daal di ñu jàppale lool si li nga xamante ne moom la ñuy liggéey ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga tissu bu rafet si màggal gi da ngay doxantu ba Parcelles Assainies unité 12 nga daal di fa fekk nga xamante ne moom mooy Assane Fall am na yëre góor ak yëre jigéen ngénte xew xew mariage lépp loo xamante da nga koy def rek boo fa demee lépp am na fa boo fa duggee macha allah accueil bi dafa doy waar macha allah day wax waa Medina nag ne leen ñu bàyyi HLM te dem Parcelles Assainies unité 12 dëgg neexul moo fa am moom ñëpp ko bëgg ñëpp ko bëgg dañ koy wëri mi ngi noonu macha allah dañ koy jaajëfal bu baax a baax Assane yow jàppal ne macha allah diw yow dañ la diwoo macha allah dañ lay jaajëfal bu baax a baax Aïcha man daal di jël ki nekk si ligne bi ñu ñëwaat léegi si plateau bi allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si ñu ngi ziar. maa ngi delloo ziar bu wér mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. kii Wakaam cité avion. Wakaam cité avion noo tudd. noo tudd. Marie Eugénie Silla. Marie. Eugénie Silla. Eugénie Silla maa ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu wér. mbaa yaa ngi ci jàmm. waa sant alhamdulilah. naka waa cité avion ñu ngi si jàmm. ñu ngi fii di neex rek. alhamdulilah yaa ngi seetaan émission bi en direct. waaw maa ngi koy seetaan. foo koy seetaanee noonu. ci wat kii bi. nu mu tudd sax def ci kii. téléphone yi téléphone yi waaw. si Facebook bi nga nekk di ko seetaanee. waaw moom laa koy seetaanee ni est-ce que xam nga ne li tax amoo leen télé bi si Wakaam xam ngeen lu tax. waaw. câble bi la ñu dindi câble si Jama TV la ñu dindi. d'accord moo tax mënu leen am télé bi du yéen da ngeen xëcc fiil.
waaw ñu dañu am kii mooy ci li ñuy xëcc noonu. waaw yi ñu xëcc nag dañ si dindi Jama TV fii lu canal bi. dañ ko ci dindi. léegi nag tey fan gis ma ko. mu ngi noonu léegi ñi leen di fay ñi nga xamante ne ñoo leen branché bu ñu ñëwee. waaw da leen di wax da ngeen bëgg Jama TV mu ñëwaat si télé bi. d'accord incha allah waaw yéen boo leen ko réclamé rek incha allah léegi ñu daal di koy defar. d'accord incha allah mu ngi noonu dama ànd ak si plateau bi sama doomu ndey ba bàyyi la nga nuyu ko Kiné. kan ci. Kiné yaa ngi koy gis bolom rouge di taxaw nii. non gisuma ko parce que dama kii rek man xaaral ma jël dugg gaa woote gaa. da nga jël crédit daal di woote. waaw ma daal di woote nii. ayca mu ngi noonu Kiné mu ngi lay nuyu bu baax Kiné nuyu ko. soxna si noo def. waaw soxna si ñu ngi ziar. ça va delloo ziar mbaa yaa ngi ci jàmm. naka waa kër ga. ça va ñu ngi fi. ba sant ak Camara rek. non Guèye laa sant. sant yi neex lañ yor. waaw ci sant yi neex lañ yor Guèye laa sant. ba ne ko ñaareel wala ñetteel. awa buuru këram. man awa buuru këram laa de. ñeenteel ak d'accord. awa buuru këram la. waaye gis ne ñu ngi ziar bu bari. ñu ngi delloo ziar bu baax. amiin amiin. ayca xam nga ñun dañ fi nekk di teralaate maa yëg nga loolu. non teral bi comme lan la. teral bi ban genre la. yëgoo lu xew. non yëg naa yéen a ngi teral mais xam nga xamaguma teraanga di ngeen joxe. ban genre teraanga yi. waaw xam nga dañoo jub sa safar. waa dëgg la kay. waaw léegi nag pour waajal safar gi. waaw il faut que rek ñu daal di leen jox suñu participation si li nga xamante ne moom mooy tissu yi. waaw njaxas yi jox leen ngeen daal di ko dem ñawe ji. waa gis nga de. waaw passe màggal nag incha allah ba semaine bi jeexee dañuy commencé di ko joxe bu neexee yàlla. incha allah incha allah. mu ngi noonu léegi nag li nga xamante ne moom mooy teraanga yi moo fi nekk tissu moo fi nekk pour le moment ak ñaw. waaw est-ce que du ma la teral rek. d'accord am benn problème bëgg naa. bëgg nga. xam nga ñun bëgg naa xam nga ñun aawee dañuy def ba mu baax rek. waaw kay aawee waaw man bëgg naa lii. dafa leer bëgg naa lii. mu ngi noonu kon daal dinaa jox aawa buuru këram li nga xamante ne moom mooy tissu. incha allah incha allah waaw bu ko defee rek nga daal di koy yóbbu marché Wakaam du xam nga fa. d'accord merci beaucoup. allo. allo balaa ngay coupé léegi nga bàyyi sa numéro si suuf foofu dégg nga incha allah dinañ la bu ñu ba paree léegi dinañ la woo. waaw d'accord waaw. ok maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw kay merci beaucoup. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu ku ma mën a dimbali rek taxawal ma fii am na ku may xaar si suuf sama ke may xaar si suuf ku ma mën a dimbali rek wàcce ma suuf jëlee ma li nga xamante ne moom la ma sama ke indil Mara foo ne. waaw jox leen numéro bi si suuf rek après ñoom dinañ ko jël. waaw. 77 572. waaw. 88. waaw. 50. d'accord jël nañ ko. jeex na ok. Aïcha ku ma mën a dimbali rek wàcce ma si suuf nañ ma dimbali rek sama ke may xaar si suuf. jàpp leen si Aïcha mu ngi noonu ñu ngi remercier ki nga xamante ne moo woote woon léegi jóge ba scooter la yor dégg nga bu noir lépp si la bokk émission bi xàpp lépp si biir mi ngi noonu dañuy daal di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo fi génne léegi doon woote fi nga xamante ne moom mooy Wakaam fii cité avion ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndee naa dañoo jub see safar ki ne te kii lu mu def lu nekk rek doyul Assane dafa baax ndaxte saa bu tissu yu ñëwee bi mooy sama 3e lot saa bu ñëwee rek day daal di joxewaat leneen ma daal di koy dem jëli jiwaat indiwaat ko teg ko si kaw table bi macha allah saa bu jeexee ndax am na ñoo xamante ne bu ñu la joxee tey bu subaa nga demaat dana naa vraiment tey moom du ma mën a génnee mais saa bu ma demee moo may yóbbu joxaale ma paas ne ma ñëwal Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi allo allo ça va bien maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. man la Mame Diber Faye démb woote naa fekk émission bi jeex. fekk mu jeex waa dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. foo ñuy woowee fàttaliwaat ñu ko. Wakaam. Wakaam si fan. Wakaam Touba Wakaam. Touba Wakaam. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar bu wér. ziar waa Touba Wakaam yëpp. ñëpp a ngi lay delloo ziar. yaa ngi jàkkaarloo sama télévision nii wala yow téléphone. waaw nga may seetaanee am na solo moom am na solo trop. yow foo may seetaanee. man maa ngi seetaanee sama téléphone. si téléphone bi maa xam nga lu waral loolu. waaw lu ko waral. am ngeen fii li ñuy xëcc noonu. waaw moom la ñu dindi moo tax mën na tulee nga seetaan. ñi nga xamante ne ñoo leen branché bu ñu ñëwee da ngeen di wax da ngeen bëgg télévision Jama TV ñëwaat seen télé. waaw télé bi moom télé bi nag ma koy tànn sama télé mais am na solo trop. waaw dëgg la. dinaa ko déclaré am na solo trop. waaw mbaa yaa ngi waajal màggal gi. waaw maa ngi koy waajal moom maa ngi koy waajal. dama am gan tey te gan dañ koy ganale. tey dama am gan te gan dañ koy ganale. waaw mooy dëgg sax. dama lay bàyyi sama gan mu wax ak yow mu ma teralee rek mu jël. dëgg la moom. mi ngi noonu ay sa gan gi waxalaa moom. allo soxna si danga def. waaw soxna def. ça va yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah tur bi naka la.
maam Diber Faye. maam Liber Faye. waaw ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. delloo ziar bu wér. alhamdulilah dina dawal jàmm ak salaam. mbaa yaa ngi waajal safar bi rek. waaw maa ngi waajal màggal bi moom maa ngi koy waajal. ah macha allah yal nañu ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam. ñu teew ko at yu bëree bëri nag. incha allah. incha allah. Aïcha maam. waaw. xam nga dañ fi am li nga xamante ne moom mooy ay njaxas. dañ fi am ay njaxas. njaxas. waaw njaxas yi bëgg naa fi de man njaxas rek laa bëgg. njaxas rek nga bëgg. waaw rek laa bëgg. loolu moom neex na moom boo ne njaxas rek nga bëgg moom daf may neex. waaw loolu rek laa bëgg. est-ce que du dee nga dem suñu télé bi. kay. léegi nag fexeel nag ba suñu télé bi. waaw fexe ba ki leen câble bu ñëwee. waaw. jooy leen loolu ne leen ko mën di leen télé Jama TV dañ ko bëgg dañ ko bëgg seen chaîne yi dégg nga. maa ngi di ko woon di ko wax léegi nii. waaw kay am solo koy seetaan YouTube laa koy seetaan mais dafa am solo. waaw dëgg la. dëgg la macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax. jàppal ne daal am nga fi njaxas. waaw. ki ne may ne la benn njaxas. waaw léegi nag njaxas bi. waaw suñu télé bi xam nga fu mu nekkee. waaw. assemblée. waaw. ci juma assemblée bi. juma bi xam naa ko waaw léegi boo ñëwee ba foofu rek incha allah su ma paree léegi naa jox sama numéro boo ñëwee ba foofu nga woo ma. waaw mu problème incha allah. ok merci maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax te boo ko jëlee da ngay dem marché Wakaam ñu ñawal la ko. loolu neex na doo fay dara. yéen de yàlla ko waa ñaanal leen bu baax. kay ñaanal loo mën ñaanal. bilaay wallaay day dem ca kaw ca kanam. incha allah mi ngi noonu. bilaay jërëjëf. merci beaucoup. waaw ok. Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moo doon wootee ba Touba Wakaam ki ne gis nga waa Wakaam dañoo safoo télé bi ba tax na buñ ko gisul il faut da leen di jaral ñu toog jël seen téléphone seetaan ko xam nga sulkat du ko teree feeñ ndaxte léegi bi ñu amee téléphone ba léegi kenn sonnutul moom bu ñu daggee terewul dañ ko seetaan ci téléphone mu ngi noonu waa Wakaam nag dañoo solidaire dañoo solidaire yàlla bu seen doom rek nekk si benn structure di fa liggéey ci nga xam ne seen solidaire macha allah yàlla na yàlla jàppale amiin yaa rabbi gën a nekk benn amiin yaa rabbi incha allah Aïcha mu ngi noonu yéen a ngi seen biir émission Mayna Show ba léegi damay daal di bàyyi régie bu baaxee rek ñu daal di ñu jox suñu deuxième clip su ma ko mënee kii waa si côté bi rek dina ma neex su ko defee rek ñu mën a daal di def li nga xamante ne moom la ñuy def toujours ndaxte comme màggal dafa ñëw nee naa képp koo xamante ne am nga ñaari paas joxal sa morom beneen paas mu daal di mën a dem comme yow sinon boo ko deful rek sa màggal sa amaana du sotti bi déedéet parce que doo am ñaari paas sa bopp bu pare dem téye beneen paas déedéet Touba nag dañuy woote de ñëpp dañoo war a dem dëgg la waaw ku am ñaari paas joxal keneen ki paas waaw mu paas ne man sama paas taxaw na de kay maa ngi nuyuwaale passage sama waa kër doomu bàjjen dëgg la ñoom Dieyna ba Koundoul madame Diagne ak Cheikh Mbacke yow koo xam rek yow koo bëgg mu jaale rek jaalale ka ñoom Touba la ñu nekk dëgg la macha allah samay doom bàjjen lañu ma bëgg leen lool nag safoo leen faale leen mu bëgg ma lool tam teg ma foo xamante ne eggu ma fa wax dëgg yàlla ñoom nag tam ñoom moom Touba waaw ñoom ñooy borom Touba ne nañu ñëpp ku leen xam indi leen ko kon ñoom dañoo pare kay dañ pare mi ngi noonu màggal bi ren moom xam naa du yomb parce que ñaata at a ngi ni defuñu ko mi ngi noonu corona bi téye ñu rek dañ ko nam mi ngi noonu gars yi sax ñu ngi doon def sax màggal ñu ngi doon def màggal yi def safar mais day yam mais dañ doon def mu yam waaye fi mu ne nii moom buntu yi de dañ yàpp mbalang la waaw ñëpp ubbi rek ñëpp daal di jaar ñëppay dem mu ngi noonu Aïcha kon Ila Touba rek la Ibrahima Kanté nee na macha allah yal na émission bi jëm kanam amin merci beaucoup Sawza Faali moom mu ngi ba Pikine moom tamit nee na mu ngi ziar bu baax a baax Sawza maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tamit nee naa la fii lépp lu ñu fi teg si son rek yow yaa ko moom yow nee naa la jëlal ta partagé Pikine yaay borom Aïcha bu baaxee ngeen daal dañu jox Tawfekh Mbaye moo baax bu baaxee da ngeen indi ñu ko léegi ñu mekk képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ki ne koo koy jox maa ngi koy may suñu waa kër di koy maam waa Mandiène rue 25 angle 24 angle 24 di ko may Tamarem Ndiaye di ko may Tanda Ba Tato Amel yaa booy sama turandoo ñoom Xajatu Xadisaar waa chéri chimère maa ko koy may dëgg la chéri chimère di ko may Xujja Ndiaye Maguette Ndiaye ak sama jumelle Joojo Ndiaye aussi maa ngi leen ko may di ko may tamit Ami sama jabaru nijaay Ami Sall aussi di leen ko may ñoom bébé Khady ak sama tante Jata Bañ macha allah madame Sarr maa ngi ko koy may tamit macha allah may nañ ko waa Medina yëpp mais suñ koy may waa Medina ma dama koy teg si loxo Khady mu partagé ko tax man xaw ma Medina lu bëri yéen ñaar rek laa xam déggoo kii léegi mu ne naa li ma doon dégg tur bi bëri na kii mooy Kiné Gueye mi ma daan wax noonu moo nekk damay daal jël ki nekk si ligne bi balaa may jàll si clip bi allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si na nga def
maa ngi fi. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. ça va. ça va. naka ngoon gi. ça va alhamdulilah. naka taw bi démb mbaa sonalu leen. non déedéet sonaluñu. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi woowee Wakaam. Wakaam si fan. Cité avion. Cité avion yow waa Cité avion temps jël nañ ma de. dañoo jàpp te yow bàyyi ok waa Cité avion. waaw temps jël nañ ma nag. noonu la. temps moom macha allah. si sa téléphone nga may seetaane yow itam. waaw si Facebook bi laa lay seetaanee nii. si Facebook ngay seetaanee nii. waaw. macha allah est-ce que xam nga li tax seen chaîne bi ñëwul. waaw. xam nga da ngeen câble. réseau câble bi nag moom moo jàppatul Jama TV da ngeen di wax ki leen câble ne ko da ngeen bëgg télévision Jama TV. waaw incha allah mu indiwaatal leen ko incha allah. waaw. ñu ngi lay ziar bu baax di xool waa Cité avion nañu def naka defet bi mbaa jàpp leen nag yéen. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw ñu gën a defaru rek. incha allah. waaw xam nga fair play la ñu woote woon. waaw fair play. waaw looloo ci baax. waaw mais yoon yamu si benn incha allah prochaine fois rek di ngeen daal di am leneen. incha allah waaw incha bu allah neexee yàlla. lan moo taxoon nga woote mbaa dangaa gis teraanga yow itam. waaw. bàyyi la sama doom baay bi. nga nuyu ko mu daal di lay teral. waaw Aïcha. soxna si na nga def. maa ngi fi. ça va mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. ça va tur bi nan la. Adja. Adja ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi delloo ziar. ça va naka ça journée va bi bien. naka journée bi. ça va alhamdulilah. alhamdulilah. cadeau yi daal a ngi nii. te yéen a ko moom yéen ñi nga xamante ne yéen a jàppale waa Jama TV. émission bi war a gën a mën a jëm sa kanam. waaw waa Cité avion ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. waaw di leen ziar. ñu delloo ziar may naa la ko jox foofu. yow est-ce que doo téye bi wan ko ndax mu ngi koy seen. dina ma neex. waaw wan ko boobu ndax mu ngi koy gis. ñaxasa ngi nii. li nga xamante ne mun na waajaay safar mun na waajaay dem Touba. waaw ñu waaj Touba bi boobu. waaw incha allah mi ngi nii. waaw may nañu màggal. fi benn mbubu. yaa ngi koy gis. yaa ngi koy gis nii may nañ la fi benn mbubu yaa ngi koy gis. waaw maa ngi koy gis tey. waaw mi ngi nii bii daal yaa ko. yaay borom. sa tur ak sant daal moo ci nekk. waaw merci. ok dangay bàyyi si numéro si suuf. waaw. suñu paree rek ñu woo la comme ça ñu tetale télé bi fu mu nekk rek nga daal di ñëw jël si ko xam nga man dama bëgg lépp lu may def rek mu leer. mu leer dëgg la. waaw. ndax borom ki ma jox lii lu leer la bëgg. te affaire yi du ay nax sax. waaw. ndax du ay nax lu waaw ku ko gañee rek daal di ñëw fii jël ko en direct ñoom di ko gis. waaw. waaw loolu la ñu bëgg léegi boo fu mënee jaar suba incha allah. waaw. à partir de 18h. waaw assemblée ngay ñëw si jumaa assemblée bi boo ñëwee ba foofu rek nga woote si numéro boobu rek incha allah di ñu jot. waaw incha bu allah neexee yàlla. waaw merci. ok merci bi mu jëm kanam. waaw merci beaucoup Amin yaa rabbi. merci beaucoup. merci. Aïcha mu ngi noonu bu baaxee rek dégg kii yàgg kii bi Tawfekh Mbaye bi daal di ñëw ñu daal di koy jël daal di safar ndax ñun tamit dañuy émission mais dañuy safara. dañuy safara Aïcha ñu wax ñu boobu bu baaxee. kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seetal kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seetal waaw kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seetal kenn du la tuutal kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax yàlla la seetal altine la atte ba talaata la xëy dem Sëriñ Saliw war na leen ni kii da di sampam moo ko noon doo yàqu cuun te doo yàqu ley dëgg-dëgg amoo maas cuun sëriñ bi ju cuun deesu la gam-gam loo billaay wallaay cuun nge am nga ndam yaay njureel yaay seen maam cuun baayu nday mbay cuun deesu la gam-gam loo billaay wallaay cuun nge am nga ndam kii sant ko war na ñoo njukkal ko war na ñooy sëriñ bi ju kenn la billaay wallaay cuun nge am nga ndam
Farba Samba sa neex Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou moo ñu daan teral di ñu sagal di ñu sigi Aïcha allo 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 oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man Wakaam laa dëkk maa ngi tudd Anta Gueye. Anta Gueye Wakaam si fan doom baay. Wakaam Touba Wakaam. ah Touba Wakaam. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah naka waa Touba Wakaam. waaw Touba Wakaam ñu ngi si jàmm. mbaa ndox bi sonalu leen foofu rek. ah ndox bi sonal nañu bu sax. ah. waaw suñu kër yi dafa inondé fii. dafa inondé fan ngeen dëkkee ban côté. ñu ngi Touba Wakaam. Touba Wakaam ban côté côté kii bi côté la collectif bi ci kanam noonu. ah fa ngeen dëkkee. noonu lañu dëkkee waaw côté ko ñu soote bi noonu yëpp ndox la. yëpp ndox la. waaw yéen daal koo leen bëgg ma dimbali leen léegi ngeen wax ko ndax ñu ngi leen di seetaan. Aziz Gueye dina leen dégg incha allah. Aziz Gueye nañu déglu bu baax de ndox bi moom Touba Wakaam moom ñëpp dañoo yàqu dañoo weer ba sonn. dëgg la. te benn yàlla ñu ngi weer suñuy bagage. macha allah ñu ngi leen di masaw bu baax. waaw xam nga. non non ndox bi moo bàyyi moom loolu la waaw rek. non moom dëgg la. waaw. mbaa yaa ngi si jàmm rek. ñu ngi si jàmm bu baax tey. alhamdulilah yaa ngi si taan émission bi en direct. taan seen émission bi bu baax seen ci màggal yi moom bëgg naa ci yow xewali. xewali màggal yi. waaw xewali màggal yi moom pour ñëpp la de wax dëgg yàlla. bëgg naa si de maa ngi si taan seen émission bi bu baax a baax. léegi yow foo ñuy seetaanee. maa ngi si taan sama téléphone laa nekk. sa téléphone yéen Touba Wakaam la moo tax ngeen di nangu di seetaanee seen téléphone te seen télé nekk fi. te ban de ñun fii te ban ni ma ne si tubaay bi di toog ak yow téléphone laa ëpp damay utiliser ka télé. dëgg la mais seen télé normalement da ngeen war a am chaîne bi. waaw. léegi da ngeen branché si kii bi câble bi wala. dañu am waaw mais xam nga xale yu góor yi ñoom ñoo nekk télé ci seetaan match yi ñun duñu wàllu gis télé ñu naan ay feuilleton rek ngeen seetaan mais boo ñu téye suñu portable. waaw dëgg la mais boo leen amee Jama TV moom dootoo leen seetaanati feuilleton. chaque 5 heures rek di ngeen jàpp di ngeen kii Jama TV. waaw yi xool si salle bi di seetaan ma. waaw mu ngi noonu dama lay bàyyi sama gan moom te mu nuyu la. waaw damaa am gan tey si plateau bi il faut ngeen ganale ko waaw. Aïcha ki ne nuyu ko. doom baay. waaw. na nga def. ziar naa la ça va. ci ne ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. naka xale yi. xale yi ñu ngi fii ñu ngi si jàmm. naka coono yi nag. coono baa ngi nii rek. xii nii xanaa ñu tiit. xii nii waxati ko yàlla de mi ngi noonu daal mbirum yàlla kenn mënu ci dara. waaye day waaw dañuy si dara moom ndoxum maam yàlla moom xéwal la rek. après day ànd ak ay xéwal coono gi la nii rek mais après day ay xéwal incha allah. waaw man ndoxum maam yàlla moom xéwal la rek. mi ngi noonu mi ngi noonu. allo. allo oui allo. fàttali waa ma tur bi. Anta Gueye. Anta Gueye. Anta Gueye Gueye. doom baay est-ce que yow yaa ngi jàkkaarloo sa téléphone actuellement nii yaa ngi may seetaan. ma xam nga fu ma toog ne ak xale yi bruit bi moo tax. connexion bi di kii moo tax muy yeex nii. yaa ngi may seen. maa ngi lay seen kay. lu ma def nii. yaa ngi ree de. yaa ngi rouge bu baax. léegi man lu ma def nii. xam nga connexion bi day daw bu baax nii. loolu la kinne doo rouge bu baax boobu. waaw xaaral connexion bi day daw nii moom laay kii nii. loolu la kinne moo def rouge bu baax noonu sa doom baay. waaw moo def sa rouge bu baax noonu waaw. waaw gis nga léegi man li ma yor lan la. man est-ce que du ma yëg ci kaw connexion bi ñëw. yéex na de. il faut ngeen gis li ma yor balaa ma koy maye. dafay daw moom. il faut ngeen gis li ma yor. il faut ma gis li nga yor. waaw balaa may maye il faut nga gis li ma yor ba pare. man si vaccin laa bëgg man moom bëgg vaccin laa bëgg. si nga bëgg waa léegi daa am lu ma yor sama loxo dama bëgg nga gis ko ba pare. njaxas si laa bëgg. waa léegi. dafa am lu ma yor sama loxo. waaw bu doon ci connexion bi ñëw jàppal ligne bi rek. jàppal ci ligne bi rek connexion bi ñëw ay waay na taw waay fu mu ay waay connexion bi na ñëw waay. xam nga liy coono la boo amoon câble bi jeex na. jeex na. xoola ma ne. xam nga liy coono la. coono moom. da ngeen di wax ki ngeen branché si câble bi nee leen ko. waaw da ngeen bëgg télévision Jama TV ñëwaat seen télé. mu defal ñu Jama TV bu ñëwaat télé. da ngeen téye seen fay rek mu jeex. waaw bi mu téye ko suñu càmmoñ lu baax la suñ ko wax lañ ñu ko defal. waaw kon jeex na kon wax leen ko mu defal leen ko mu indi leen Jama TV.
waaw dinañ loolu moom dinañ ci taxaw parce que connexion bi ñu muy bloqué nii moom du avantage. waaw du avantage moom te yéen moom dama leen bëgg di leen teral à tout moment. waaw dëgg la dañ lay suivre moom bu baax a baax. waaw mi ngi noonu moo tax bëgguma ku dugg rek génnee noonu si zéro. waaw dëgg la kay. waaw il faut nga gis li ma yor nii laa bëggoon nga gis ko nii rek yow tamit. waaw dëgg la tam dëgg la moom loolu mooy yoon moom. wax dëgg yàlla bëgg naa nga gis ko. waaw dëgg la de maa ngi di kii ba sonn mu tës connexion bi xam nga mooy loolu daal. oh aywa lii bu ma la woon am de. garaaw xam naa beneen. ah de doom baay du noonu. de xam nga connexion bi dafa kii nii. man nee naa la ko fu woote doo génnee noonu de. déedéet. damay ànd dañuy dem màggal gi de bu ne nañ daal am si njaxas yi moom yu baax. incha allah léegi yow may naa la njaxas dégg nga. waaw bu neexee yàlla may naa la njaxas yow dama bëgg nga kontaan damaa bëgg képp koo xamante ne yaa ngi may suivre de yàq sa connexion. baa nga toog yàq sa temps rek dama lay teral man du ma demee noonu. dëgg la kay. jeex na ñu taw bi keroog ba tey ñu connexion bi dafay déconné. dëgg la waaw léegi jàppal ne may naa la fi benn njaxas dégg nga. waaw merci waay merci. waaw ok télé bi jëm kanam. amiin ay télé yu bari. amiin yaa rabbi. waaw amiin incha allah. ayca léegi bul coupé ñu jël sa numéro foofu dégg nga si suuf. waaw sama numéro. waaw ok waaw dinaa ko jël waaw. waaw léegi bul coupé nga joxe foofu sa numéro si suuf. waaw léegi sama numéro suuf waaw. waaw suñ paree dinañ la woo incha allah. waaw. ayca mu ngi noonu kin ne yaa ngi gis de parce que comme ni nga ko waxee rek xam nga waajtaayu màggal Tuuba ñëpp xaj nañ si. ki nga xamante ne moom mooy joxe moom téewul loxoom. moo tax ñun war ñoo téye suñu loxo kin ne. dëgg la. mi ngi noonu daal moom kay ñu ngi koy sant di ko gërëm. dëgg la waaw parce que nit ki moom. booy génnee. yàlla dala koy fulal. dëgg la yàlla dala koy fulal. dëgg la mais yàlla baax na. yàlla baax na mu ngi noonu Khadija Wane maa ngi lay ziyaar bu baax a baax Khadija maa ngi gis ne yaa ngi seetaan en même temps yaa ngi defaale li nga xamante ne mooy sa kër bu ngand maa ngi lay ziyaar bu baax a baax nuyu waale sa yaay Jawa maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Amet ñoom ñëpp ziyaar naa leen ziyaar ki nga xamante ne moom mooy ki Al Amin Fadilou maa ngi lay ziar di la jox sa waa ci waay nee na Cheikh Béthio Thioune jaam Serigne Saliou yàlla na nu ko borom Touba dooli fay absent mais toujours présent wallaay billaay dëgg la kooku di Serigne Cheikh Béthio Thioune moom mi nga xamante ne moo nekkoon jaamu Serigne Saliou daan defal Serigne Saliou lu nekk Serigne Saliou nekkoon addunaam mu jaraloon ko lu nekk bu màggal jotee du am benn jàmm tant que wàccewul ay nag ay gëlëm rek du am lu ko neex du bàyyi dara ayca dugalal ma kooku allo. oui allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. alhamdulilah rabbil alamin suñu yaay faal yu baax yi. waaw ñu ngi lay ziyaar bu wér. naka mu ça va. ça va mbaa yaa ngi si jàmm. waaw alhamdulilah bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. ñaari tali. ñaari tali. waaw. tur bi nan la. Ablaye. Ablaye. waaw. Ablaye naka mu. waaw ça va alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw sant bu wér. noo gisee émission bi. macha allah tabaarakallah yàlla kenn jëm kanam rek. amiin yaa rabbi rafet na. kontaan nañ ci émission bi. dëgg la macha allah. seen rob tamit rafet na. dëgg la macha allah merci beaucoup. waaye daa am ku ma àndal si wér gi de xanaa gisoo ko. seen doom la côté boobu la jógee. macha allah kay gis naa kay rouge bi kay. waaw rouge bi voilà muy noonu. madame Traoré la madame Traoré. madame Traoré boo dundal. waaw mu ngi noonu amiin yaa rabbi. allo. allo oui. madame Traoré la mu ngi noonu bàyyi la nga nuyu ko. sëñ Ablaye waaw allo madame Traoré. waaw ça va naka nga def. waaw ça va alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm ñu ngi leen di sant. waaw sant bu wér. di leen jox seen wàccuwaay. kontaan nañ ci de. macha allah yal na yàlla kontaan. plateau bi macha allah vraiment mais scène bi moom xaw a jaaxal man kay dama jappe rek dal si. bii mooy Jamaa TV. Jamaa TV nekk nii. wante Jamaa TV yàlla na ko yàlla sàmm mu jëm si kanam ak kanam. amiin yaa rabbi. yow daal nee naa la ñaari tali. waaw képp koo xam rek. waaw saa bu lundi jotee ba vendredi. waaw nekk mu jàpp Jamaa TV à partir de 17h. incha allah 17h jëm ak yéen 19h incha allah di ngeen am seen émission Mayna Show. amul benn problème yaay dinañ ko seetaan. maa ngi lay ziar bu baax a baax ayca maa yaa ngi waajal màggal gi ak safar gi. waaye instant yi mu ngi nii si safar bi après nag doog a ñëw si màggal bi. dëgg la yéen a ngi safar. waaw waa ñaari tali foo leen di safaree.
fii la man koñ Tapet laa nekk. koñ Tapet. waaw yii man koñ boobu du ma fa ñëw de. ñaari tali am na koñ àtte xeex noonu la xaw ma kaay xeex xaw ma. noonu la wala du doon. non xam nga rek ay li waxin la rek mais du question. waaw ay tur la rek waaw. voilà parce que dafa am benn jour may ñëw foofu ñu ne ma laajteel koñ àtte xeex xaw ma kaay xeex. affaire bi jaaxaloon ma nag waaye Tapet moom man duma fa ñëw man kaay xeex laay ñëw. boo ñëwal lii si Tapet ji rek parce que foofu jàmm rek moo fa am. kon dinaa fa ñëw incha allah dinaa ñëw xool si na ngeen safaree bu soobee yàlla. incha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax. incha allah ñaari tali nag est-ce que yow di nga am ku la jël si sa njaxas indi ko. njaxas bi kee man kee sama soxna kee laa ko bëggal. sa soxna nga bëggal njaxas. waaw mën na la le mais ënd bi mooy problème ënd bi. mun nañ ko jël si. bu la neexee bu bëggee mu ñëw jëlaale mesure ñu ñëwal ko ba mu baax jox ko mu dem. amul benn problème. incha allah léegi jeex na yow jàpp ne sa soxna am na fi njaxas dégg nga. jërëjëf waay dundal leen. amiin yaa rabbi damaa bëgg ngeen kontaan. amul benn problème. mi ngi noonu macha allah. rafet na. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. kontaan nañ di nuyu waa ñaari tali yëpp macha allah. kontaan ayca mu ngi noonu ñu ngi koy ziar bu baax a baax Kiné zone 5 dafa oote woon lu rëy mu nekk final zone 5 waa Wakaam doon si joué en cité avion ak nga xamante ne moom mooy Mérina waaye yàlla dafa def Mérina daal di jël raw gàddu gi ñoom dañu leen doon xaar ak seen coupe dañuy nuyuwaale au passage président bi Ablaye Gueye moo nekk président Mérina lan nga koy wax tey si coupe bi nga xamante ne moom la gàddu. mu nekk njëkk laayam rek parce que di ut loo xamante ne ñëpp ko soxla ñëpp ko bëgg yàlla bu ko tegee sa loxo da nga koy boole ak sant ak ngërëm rek dëgg la remercier ñëpp nag dëgg la waaw at bu nekk daal bu ñëwee rek ci ki mu gën rek yàlla na ko yàlla jox amiin yaa rabbi mu nekk lu am solo ndaxte boo xoolee tey jii nga jël couverture médiatique nga jël ko média nga jël ko couverture li nga xamante ne moom mooy sa bés xam nga dañ jëloon Jama TV daal di koy def mu couverture li nga xamante ne moom mooy journée yaa ngi ma doon woo sax maa ngi koy expliqué macha allah ma am si contentement ndax man jigéen diw ma leen ndax dem naa ngi jël coupe bi app na ay to mi ngi noonu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waa Mérina yow damay daal di jël ki nekk si ligne bi balaa wax ji di gën a yàgg allo allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa bëgg dugg si émission bi. yaa ngi en direct. ay yow ki dama may jàmm ngir yàlla. ça va. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. seen émission bi neex na trop moom. macha allah merci beaucoup. macha allah trop may naa yow tamit sañ nga. li nga sañ rek la. merci beaucoup merci maa ngi lay jaajëfal bu baax. xanaa gisoo sama doom baay bi si côté bi xàmmewoo kooku. non xàmmewoo ko. xàmmewoo Kiné Gueye mi ngay dégg ma koy wax toujours. moo nekk noonu. doomu baay waaw moo nekk nii tey maa ko indi nii si télé bi. non non sañ ngeen trop moom macha allah. macha allah naka bébé yi ñu ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah si yéen trop moom macha allah. macha allah merci beaucoup. man damaa bëgg si tissu yi dama dem Touba. da ngay dem Touba. waaw damaa bëgg. da ngaa bëggoon si tissu yi. waaw yow di nga am incha allah yow dinañ la solo tissu bu neexee yàlla. yow nag di ngay am si mètre day bëri parce que lii 4 mètres la sinon non 6 mètres la. te yow da ngaa war a sol keneen sol muy ñett. waaw naan dinaa la bu yàgg. kon baax na. nee naa sa baat laa xàmmee moo tax boo wootee du ma la jox dara. coppati maa ngi lay ziar coppati. merci beaucoup kontaan naa. ok ñoo fa nuyu ma mère bu baax a baax. macha allah merci beaucoup. ayca mu ngi noonu gis nga sànq rek maa ngi tudd ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Gueye nekk président ASC Mérina bi nga xamante ne moo jël coupe bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax au passage nee na maa ngi lay ziar ñu bëggee wala bu baax je sais pas maa ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay fay nee na sama bos indil ma ko damay dem Touba voilà yow loolu du problème yow man dinaa la jox njaxas mais damaa bëgg nga dugg parce que il faut yow nga dugg si biir émission bi remercier ñun tamit ñu daal di lay féliciter foofa teg comme amuñu coupe bi yow dugg si rek.
coupe bi dafa war a ñëw sax de. non coupe bi dafa war a ñëw. coupe bi dafa war a ñëw depuis démb la coupe bi waroon fii ñëw ñëw taxaw. vraiment ah waxal nag ki ne waxal xëy na boo waxee. ñu ngi lay xaar fii nga ñëw indi coupe bi. vraiment nga mëne. vraiment waaw mi ngi noonu. coupe bi moom dafa war a ñëw Jama TV normalement parce que ñun si boppam ñoo leen couverture defal leen lu am solo te incha allah ñu ngi di ko defar bu soobee yàlla di leen si jot léegi ñu daal di koy teg ñëpp daal di koy gisandoo ndaxte préparation match dafa neex. te man jour ba ñu demee Mérina maa ngi koy wax sànq nee naa jour bi ñu demee Mérina jour boobu dafa mel noonu dañoo gagné ba pare ñoom yëgoon nañ ne dañuy am victoire. Jama TV mel noonu xam nga du Jama TV ay nga ñu jël ki nekk si ligne bi allo. allo oui. waaw may naa. oui. naka mu ça va. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka yi tey. ça va ñu ngi sant bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Njilaan Sarr Touba Wakam. Njilaan Sarr Touba Wakam Njilaan maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ah man de temps yi nag waa Touba Wakam ma waa cité avion moom wax dëgg yàlla. dëgg la ah temps yi jël ngeen ma nag lu tax lu waral loolu. ah dañoo neex rek loolu la. ah. waaw. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax. naka waa Touba Wakam ñu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm. mbaa ndox mi sonalu leen. non non sonal ñu sax noonu. ah alhamdulilah bàyyi ma bàyyi laa sama gan xam nga man waa Wakam laa. ah waaw te gan dañ koy teral dañoo am gan goo xamante daa jóge ba Medina. ah dëgg ma bàyyi la nga nuyoon teex moom ah kii ne la tudd madame Traoré. waa kii ne naka mu. ça va bien chérie yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. naka maa ngi si jàmm ba. ñëpp a ngi si jàmm maa ngi ci jàmm bu alhamdulilah. baax naka waa ñu ngi sant bu baax. ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay. delloo ziar bu leen baax. remercier nag li ngeen di seetaan Jama TV. waaw émission dëgg la kay. boo leen ci jàppee rek mu gën a jëm kanam incha allah. waaw dëgg la kay. ñu ngi seen ginnaaw di sàkku seen ñaan ak seen participation saa su ne. may na. oui. man la doomu Lamine Sarr. sama papa moo leen a fi woote. ay yow ay yow loolu day na waar waay. man kay Sarr ji am na lu ma jox. parce que may naa Sarr gi nii Sarr gi am na fu ma yóbbu. waaye dama doon xaar dégg tonton Lamine. waaw. yow moom am nga njaxas sa papa buy ñëw léegi dala koy indil. waaw incha allah kon jeex na boo paree rek nga yóbbu ko marché Wakam. waaw. si tonton Azo Faye mbaa Mbay style. mu daal di la koy ñëwal ba mu baax jox la nga sol daal di màggali. waaw incha allah. incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw rafet na. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu. ki nga xamante ne moom mooy doom si tonton Lamine Sarr muy ko gën ko xamee si jëwrin moo toog nii doomam moo woote ñu ngi koy ziar bu baax a baax xaaleen la seen papa nga wog di ñëw xaaleen toog leen ngeen xaar bu leen bougé seen papa ngi di ñëw fii la war a ñëw léegi damay ñaan clip rek balaa clip bi di dugg rek ñu daal di koy dalal mu daal di ñëw fii incha allah ñu waxtaane lépp li nga xamante ne rek nekk na fi muy safar gi nga xamante ne moom la ñuy wàcc ñu si jaajëfal ñëpp di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Mouxa nekk bële ba États-Unis ñu ngi koy ziar baax a baax nee na ana sama njaxas dama lay jox yow États-Unis nga nekk jox ma rek ma daal di joxe ndax yéen da ngeen war a joxe si ngeen bokk Mouxa maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay ay kañ jekki si ligne bi ba pare balaa may dem allo Aïcha kooku dem na dañuy daal di jàll si li nga xamante ne moom mooy suñu 3e clip bu ñu mënee am Mouhamed Ñaaba allo Aïcha kooku dem na mu ngi noonu defe naa ne ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy suñu mbokki internet yi ñoom itam ñu ngi réagir Ablaye yow damaa bëgg nga woote en direct man loolu laa bëgg wooteel Ramatoulaye Diop nee na salaam may naa sama njaxas laay xaar Aïcha woote leen xam nga njaxas yi da ngeen di woote mais internet yi dinaa si jël mais damay jël ñi nga xamante ne ñoo gën a suivre ñi nga xamante ne ñoo ëpp commentaire booy mayee da ngay jox ki ëpp commentaire ndaxte waaw parce que bind dafa metti Ramatoulaye xaw ma ban Ramatoulaye la si nag mais xaw naa am tuuti Ramatoulaye bu ma xaw a jox Ramatoulaye Diop moo wax loolu de Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di dem jëli suñu clip daal di ñëwaat si plateau bi Aïcha téléphone bi la allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi delloo nuyu. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka njaboot gi ñëpp a ngi si jàmm. ça va ñëpp a ngi jàmm bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. allo. waaw alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi lay woowee ñaari tali. yaa ngi may woowee ñaari tali. tur bi nan la. waaw. Biram. Biram.
waaw Biram waaw. waaw man am na sama rakk bu tudd Biram de yow. waaw. waaw Biram bi la ñaata la lay wooyee. waaw mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm baax maa ngi si jàmm baax. alhamdulilah maa ngi lay ziar émission bi moom duma ko raté moom chaque jour mu koy suivre moom. macha allah dëgg la. waaw dëgg la macha allah naka mu mbaa yéen a ngi waajal seen safar. waaw maa ngi ko suivre bu baax moom neex na trop. alhamdulilah comme kontaan ngeen rek sant yàlla. waaw maa ngi ko suivre bu baax moom. macha allah mbaa yéen a ngi waaj seen safar. waaw. ayca maa ngi ko waajal baax. ayca mu ngi noonu comme da ngeen ma doon seetaan chaque jour. waaw gis nga chaque jour. waaw tey damaa am gan. damaa bëgg ngeen tatagalal ma ko. waaw damay bàyyi nga nuyu ko mu ngi noonu madame Traoré. waaw maa ngi koy seen maa ngi koy seen. waaw kay ayca madame Traoré nuyul kooku lay seen. waaw maaleykum salaam soo sa nga def. ça va maa ngi fi sang bi mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw yaa ngi jàmm baax. alhamdulilah ñaari tali. waaw ñaari tali ñu ma si jàmm baax. mbaa ñu si jàmm bu baax. waaw alhamdulilah. waaw ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw alhamdulilah. yéen a ngi waaj safar bi. waaw ñu ngi ko waajal baax ñu ngi ko waajal baax. macha allah yàlla na ci mbir. waaw. ñu teewaat ci bëree bëri nag. waaw gis nga. amiin waay sëñ bi. waaw maa ngi dégg. naka ñaari tali mbaa taw bi sonal leen démb. waaw ñaari tali moom waaw xam nga fii moom. ñaari tali moom ndox mi moom bu tawee rek moom en général day dem quoi moom ndox moom sonal bi moom sonal bi dëgg la waaw loolu mooy seen chance kon. waaw. dëgg la macha allah. waaw yaa ngi waaj safar gi di waaj màggal gi. waaw ñu ngi waaj màggal waaw ñu ngi ko waaj baax. xam nga man bëgg naa di leen teral waaye li ma jaaxal mooy li leen koy indi ba fa ngeen nekk waaye li leen koy jëlsil ba fii. waaw foofu amul problème jël si bi amul problème. télé bi mi ngi nekk Wakaam. waaw Wakaam ah. waaw Wakaam la télé bi nekk. kon dañ ko ci Wakaam. Wakaam cité assemblée. cité assemblée. waaw. waaw d'accord amul problème. fa la nekk man nag dama yor samay njaxas si màggal gi. yaa ngi koy seen. waaw yii daal laay teralee ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote. semaine bii di ñëw incha allah ma daal di commencé rek joxe samay paasu màggal. d'accord bu neexee yàlla pour le moment dañ lay jox lii nga daal di koy téye. wala boo bëggee nga envoyé sa mesure ñu ñëwal la ko ba pare nga ñëw jël si ko ça dépend de toi. waaw d'accord waaw amul problème. waaw mu ngi noonu léegi jàppal ne daal am nga fi njaxas te am nga fi ñaw. am naa fi njaxas amul problème. mi ngi noonu maa ngi lay déglu léegi da ngay bàyyi si numéro si suuf suñu paree léegi incha allah dinañ ko jël. d'accord amul benn problème. bu neexee yàlla. ok merci jërëjëf merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok waaw ok gis naa njaxas bi baax gis naa leen. waaw merci beaucoup. d'accord ok merci jërëjëf. d'accord jërëjëf. ok merci. Aïcha mu ngi noonu nee na képp koo xamante ne rek sa wërsëg a ngi si rek bu sooba yaa dañ ko jël te Assane damaa bëgg nga xam ne am nga problème bu baax a baax da su ma paree léegi nii il faut ñu rappelé waat ñu xoolaat ni ñu mën a def yokkaatee suñuy mbir ay dafay daal di jaari si rek ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang ñu may ko ki nga xamante ne ñoom ñooy waa HLM ndax démb waa HLM oote nañ fi doon ñaan li nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang dama lay bàyyi tamit nga dugg Medina ndax ñàkkoo ñoo ko fa jox. Medina moom bu ma fa duggee du ma génn. dëgg la waaye maa ngi dem nag ba benn tali. dëgg la parce que sama yaay fa la nekk. dëgg la macha allah Binta Banja ak tonton Pape. maa ngi leen di nuyu ak ñoom Soda. ñoom Duudu. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. bu baax a baax su ma demee Medina su ma fa suuxee moom. su ma fa doo duggee du gaaw ma a génn génn. ah kay xam naa la yow rek si jàmm sante. maa la xam maa ngi nuyu tonton Ibou Ibrahima Silibé. maa ngi koy nuyu di nuyu tam sama grande sœur de valeur. Jeena Ba. dëgg la maa ngi koy nuyu di nuyu ñoom Nogay. ñoom Khady. maa ngi nuyu ñëpp daal. macha allah Aïcha mu ngi noonu dañ koy may waa Medina yëpp bàyyi ñu kenn Medina defe naa fan la yam sa commencé rue ñaata. am na ko fi woote rue daan sax. rue Angle Gumba. Angle Gumba. waaw Angle Gumba am 39 la nekk. 39 la nekk. am nga fi koo xamante ne nii yor na fi am na war nga ko yóbbu benn tissu tey booy ñibbi ba ko waxoon naa ko démb. incha allah Aïcha bu fekkee dafa am ko nekk si ligne bi rek ngeen jox ma ko ba daa may jël Mouhamed Niang bi allo. oui allo ba léegi Ablaye tamit moo ñëwaat de. Ablaye waa Ablaye. ñaari tali. ñaari tali. waaw. maa ngi lay ziaraat. waaw delloo ziar ma ne. waa. ma ne affaire yi su ma ko bëggee jël si ban kañ laa koy jël si. heure boo bëggee suba boo bëggee nga ñëw jël si ka suba. waaw mun naa ànd ak lii madame wala ma ñëw man rek ma jël si ko. non boo ko jël see madame dañ war a jëlee mesure de. waaw man kay moom kay laa ko yéen. waaw kon jeex na kon yow boo ñëwee àndalax madame da nga jëlee ko mesure bi mu dem wala nga jëlee ko mesure foofu indaale ko. d'accord indaale mesure bi comme ça bu ko defee ñu daal di jël mesure bi rek daal di koy ñëwal bu paree rek incha allah ñu woo la nga jël si waat ko bu neexee yàlla.
d'accord amul benn problème madame ni Traoré ne ko nii reetaan bi daa gën a jekkal nag plateau bi. macha allah. kontaan nañ ci trop. jaajëf merci beaucoup. merci beaucoup. ayca mi ngi noonu. ayca comme ni ko Ablaye defee rek yéen itam ndax nee naa la waa Yaraax waa Kër Massar. waa Pikine waa Guédiawaye ñëpp a ngi suivre il faut ñu daal di may dalalal sama gan macha allah dañuy daal di dem jëli Mouhamed Niabi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre képp koo xamante ne yaa ngi waajal safar di waajal màggal ma daal di xaar nag en attendant suñu invité daal di ñëw fii si plateau bi ndaxte GMT la ñu wax te sa la ñu jëm ayca bu baaxee nga jox ma Mouhamed Niabi léegi ñu ñëwaat si plateau bi. nekke moom lépp ay dogal la. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Sunu jublu si bindu way wi mooy wane kenn ki nga doono. Sunu mbégte mooy seere cant yépp fa moom Serigne Saliou. Sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon. Serigne Saliou way ki la jiital seex bi digal ñu topp la. ba mu ne ci nu defoo waxu loola ni yaay kanu doyloo. ku la xool ci tasad waree mu ci yow xam ni yaay kañu doonu seet. cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay kaka yelloo. cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay ki ko yelloo. kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono. kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono. kani yaay man may yow Cheikh bi wane na li nga doono. kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono. kani yaay man may yow Cheikh bi wane na li nga doono. kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono. bakk naa la ndee ay daan. gaañi daal doo seen maro. bakk naa la ndee ay daan. gaañi daal doo seen maro. Cheikh bu maam Bambi Caam. Serigne Saliou yola waayo. ku la bëgg a xam na la laaj. Serigne Saliou mi nga doono. ku la bëgg a xam na la laaj. Serigne Saliou mi nga doono. ku tu rabba ma xamula. Serigne Saliou rek a la xam. li ma def ci yow ku dul yàlla. yow Cheikh la nit dul xam. ak kii jara xamu jara waayo. kii ku ko xam noo koy noonu. Cheikh Béthio ku lew toog moom. Serigne Saliou lay bëree. Serigne Saliou digal cuub. ñu ne nangu nan li nga doon. Serigne Mountakha la jiital. Serigne Cheikh Saliou leeral. Serigne Mountakha la jiital. Serigne Cheikh Saliou leeral. ñun de day nga nu dayloo saf nga noo. neex nga nu Sëñ Saal am nga noo. ñun de yow la ñu jiital man nga ko. bu ñu yaam sañ nga ko. lii coow lii di rii. yow lu nga yaam kàddu gee. kii cant yaa ko jago. ànd ak cantaa yi la ngoo. jëf lu muy rëy bu nu yaram kay. dimbali nu yaam ndigal lee. jëf lu muy rëy bu nu yaram kay. dimbali ñu yaam ndigal lee. jëf lu muy rëy bu nu yaram kay. dimbali nu yaam ndigal lee. jëf lu muy rëy bu nu yaram kay. dimbali ñu yaam ndigal lee. dab mbégam rek ngërëm du doy fekk. ndigal li yaa ngay jooro. dab mbégam rek ngërëm du doy fekk. ndigal yaa ngay jooro. dab mbégam rek ngërëm du doy fekk. ndigal li yaa ngay jooro. sëñ Mountakha fal na la. sëriñ Seex dolli la. kenn mënu la te nga dem cuun yaa jëfe ndigal. bés ba mu wootee nga dem. booba nga am lee nga am. yaay nga ko yóbbulu sa way joor wa yaa jëfee ndigal. boole gi sax yàgg na. ca ndabu laak booba la. li da doon xel ndimbal la yaa jëfe ndigal. sang ji la topp bay ñi raw. ku fi bëgg a dem faw nga ñëw. yoon wi de yoonu ndigal la yaa jëfee ndigal. Cheikh Béthio sax xalifa bi bu ko digaloon seex mu jëf. Seex Sidi Muxtar dëggal ma yaa jëfe ndigal.
Aïcha macha allah kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang Mouhamed Niang bu Serigne Saliou comme ni ma leen ko waxee woon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm yàlla may ñu màggalu jàmm ak salaam dama daal di dalal ki nga xamante ne nag moom la ñuy doon laaj ñu ngi ko doon laaj parce que moom image am yàkkamti woon nañ ko ci télé bi Aïcha baax na rek damay daal di nuyu tonton Lamine bu baax a baax ñu gën ko xamee si jëwriñ Lamine Sarr ñu ziar ko mu am baat lool fa nga xamante ne moom mooy sa Touba sa jumaa ja am baat lool fi nga xamante ne moom mooy kër sëñ bi dama koy daal di bàyyi nag mu ñëw téléspectateur yu Jama TV ñii seetaan ñu wax ñu tey jii lan la ñuy waaj si màggal gi tonton Lamine nuyu naa la. salaamaaleykum wa rahmatulah may na maa ngi lay fay. di la ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay. di la ziare ci weeru tedd wi ñu dugg. di ñaan sunu borom dolli ñu tawfeex. ba ñu eggale ko ak sago. te bis bu màgg bi ñu jëm. sunu borom defal ñu jàmm ba ñu yegg ci. incha allah di ziare bu baax madame Traoré. di ko dalal. maa ngi koy tooñ léegi naan ko bante la nga nekk. macha allah. donc talent baa ngi fi yàlla na ko yàlla téye. amiin yaa rabbi. xam naa di nuyoo bu baax nag. di nuyu mbokki Wakam. dëgg la. di nuyu mbokki Sénégal. waaye waa àdduna yëpp. ndem Jama TV sunu borom def na tawfeex ba foo nekk ci kaw suuf mën nga ko seetaan. dëgg la. di nuyu personnel bi yëpp. di tàmbalee ci yow. di nuyu góor gi ci ruq bi paabu gàtt bi DG. di ko jox wàccuwaayam bu baax nag. ndax ku neex a àndal la. dëgg la macha allah ak personnel bi yëpp. cadreur yi Mara. Sowen bi Mbay ak Farimata. Mor stagiaire yi ñëpp rek. waaw di ñaan suñu borom bàyyi ñoog suñu sago. ba li ñuy yéene yëpp ci télé bi. ñu am ci lu kawe njort. incha liñ ciy defit bu mu génn li nga xam ne nii. yéene nañ ko te fas nañ ko. dëgg la. nga may ma nag tuuti rek. ndax dañoo dugg ci weer wu am solo. dëgg la. xëy na dañ fiy wax en tant que ku bokk ci personnel télé bi. waaye it yàlla daa dogal ñuy alalu Serigne Touba. dëgg la. ñu dugg ci weer wi nga xam ne. waaw kawe nay weer yu bari. ci li fi xew. nga Serigne Touba daa woote. màggal. màggal nag lam ci wax mooy ñu ñëw santale ko sunu borom. dëgg la. muy mbir mu rëy. li tax mu rëy mooy seytaane saa yu xëyee. suba ba ngoon jot yitteem mooy bu kenn sant sunu borom. dëgg la. kon bu sëriñ bi jógee di dem ca nattu yi. dem ba dikk. indil ñu lim ñu indil. ba pare ci ne ci dem googu nañ ko ci santale sunu borom. waaw ndam moom dañ koy nettali. dëgg la. waaw te Serigne Touba daa dikk nettali ndamam. dëgg la macha te ba muy demit daf ñu ne mu ngi dikkaat ci suñ ñun. kon dañoo dëgmal bis bu rëy. ñu koy séentu nag. di ko teeru di ko tatagal di ko dalal. ndax mbégte la. Serigne Moustapha Saliou yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. day wax ne màggal noos la. waaw alxuraan bi ñu fiy jàng xasida yi saa su ne murid yaa ngi ci. jullit yaa ngi ci. dëgg la. waaye bis bi liñ ci gën a ràññee mooy bernde. jaam dëgg la macha allah. kon loolu tawfeex bu ñu sëriñ bi indil la. soo sëriñ nag saa yu may def jotaay mënuma ko ñàkk a tudd. dëgg la. sëriñ Mbay Jaxate dafa ni lu la sunu borom dikkee ci cant ak lu neexal lu la sëb sëriñ dikkee ci cant ak lu neexu la wax waatal ni yàlla la tànnal lool tànn gu bir. dëgg la. kon ñun yàlla ñu tàllal sëriñ bi tànnal ñu màggal gi. dëgg la. waxuma ñun nag murit àdduna wër ngi këpp laa wax ndax Cheikh Ahmadou Bamba liñ naan c'est une offrande pour toute l'humanité. cadeau la bu yàlla indil jaam ñi ndax ba mu demee dikk ki dem bay ñaanal ndegment yi maanaam melentaan yeeg ñëpp ngir xam jami alwara la wax maanaam waraa mooy xeet wi yëpp mbindeef yeeg ñëpp ci biir kon loolu lu rëy la. Jama TV nag fas yéene ci am taxawaay bu am solo ci naka mooy li ñuy wax 18 GMT 18 GMT mooy 18 safar bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal GMT mooy grand màggal de Touba ñu ciy waajale màggal gi fas yéene nag fépp foo xam ne ni dañ ko fay amal ñu dem jëli ko wane ko mu mel ni sax am na ñu tàmbalee gàttandu ba tàbbal seen yéene ci ànd kook Jama TV ndax le 3 le 2 incha allah
Mamel kër soxna Seyna bu Thiam moom sëñ Abdou Hakim muy mbokk taalibe bu ràññeeku soxna soo xam ne moom wecce na fukki góor waaw da koy amal këram te jokkoon nañ ci ak daayira bi nga xam ne moom lañ ci àndal le 3 incha allahu rabbi cité avion murit Tidiane xaadir Layen chrétien population bi yëpp ñoo mànkoo ànd doon wenn say fas yéene amal safar foofu ca boulangerie lay fay mbedd mi ñoom it dafa mel ni yaatal nañ seen liggéey ba jokkoo ci ak ñun dëgg la macha allah le 4 muy dimanche ba diwaan axlu xasida dajale ay daayira yoo xam ne nii dañoo nekk wakaam di yëngu ci xasida yi di def bisu xasaayit yàlla dogal na man sama jëmm ji ci laa bokk ñuy amal bisub xasaayit waajal màggal ci kër Serigne Touba gi nga xam ne xëy la jàng alxuraan yendoo jàng xasida ak benn jaam ñi ak waxtaane kéemaanu Serigne beeg mbaaxam ak tawfeex bi ñu yàlla defal kon ñett yooyu mel na ni lu tënku la waaye day mel ni buñ ko waxee noonu rek mu mel ni lu nar a yam mbokkaam déedéet Jamaa TV bu dee wër na àdduna kon tey Medina bu wootee ñu dem géeji waaye woote ñu dem feneen woote ba Touba sax bu ñu wooyee ñu dem li nu bëgg nag mooy ci biir wone boobu nag waa ñu wone tamit dëgg mbaaxu sëriñ bi ci genn anam rek ndax mbaaxu sëriñ Touba kenn mënu koo ndar képp waaye pas-pas bi nit ñi di àndal jaam ñi waxatuma sax murid yi ak mbégte mi ak yàkkamti gi maanaam sawar ci jóg yëkkati seen addi yëkkati seen alal def ci ay bend di ko jox jaam ñi waaw loolu lañ bëgg wane waaw maanaam taar boobu la ñu bëgg wane kon dañuy bëgg di taamu it xëy na sax du beddi waaye dañuy bëgg di taamu it mu doon ay bés yoo xam ne day ràññeeku lool inshallah waaw nga xam ne li ñuy wane moom dina jëm mu wax dëgg yàlla kon loolu moo yéene ji ak pas-pas bi ndax it jamaa day doog a door waaye nag gone gu mën a dékku mag la dëgg la waaw kon am na loo xam ne am nañ yéene am nañu pas-pasu def ko inshallah te équipe bu ko def mu ngi fi macha allah jumtukaay bu ko def mu ngi fi kon fas nañu yéene incha allah kéem suñu kàttan ci fépp foo xam ne woo nañ ñu fa rek te mu jàppandi ndax li ñu bëgg mooy nit ñi di woote ñu mun ko programmer di ko planifier dëgg la waaw looloo sabab nag ñu bëggoon ñi nga xam ne am nañu pas-pasu ànd kook jamaa ñu woote ci numéro boo xam ne dinañ leen mën a enregistrer comme ñett yi ma jot a lim ñooñu tënku na ba pare kon ñu mën koo enregistrer dugal ko ci programmation bi jox ko techniciens yi ak waa régie ak ñi nga xam ne nii ñoo yor équipe yi dem sur le terrain loolu it ñu mun koo saytu ci anam yoo xam ne kenn du ne ñii kat waxoon nañ ñu te defuñu ndax loolee lañ ci bañ ndax munoo demandoo fépp te munoo dem fépp it munoo dajale daj fépp waaye dañ fexe ba kéem kàttan rek wane ci loo xam ne ku ko gis dina xam ne Jamaa TV def na ci yitte def na ci pas-pas waaw kon loolu mooy mbir mi comme naa képp koo xam ne nii bëgg na rek ñu fekk si la wane la sa safara mën nga jokkook ñun ci 76 636 36 64 76 636 36 64 boo wootee di nga jot suñ jëmm ji ñu leeral la nanu fas yéene ànd incha allahu rabbi teg la ci yoon ba nga xam ne ni nga ko bëggee di nga ko ne amee ni ko Jamaa TV bëggee di nga ko ne amee ñuy leeral nit ñi it ni képp puñ ci wane safar na nga jàpp ne àdduna dina la seetaan incha allah dëgg la waaw kon loolu daal lañ ci bëggoon na leeral rek xam naa bu fekkee amul beneen laaj ñu bàyyi leen ngeen wéyal liggéey bi rek incha allah macha allah comme ni mu ko waxee rek di tonton Lamine Sarr nekk fii si télévision bi ndax nee naa lépp rek may naa mënu koo wax moom da si am wàll ndax dafa bokk si kër gi ba pare bokk si jabootu Serigne Touba yoon la woon mu ñëw toog fii rek jàkkaarloo ak ñun wax ñu li nga xamante ne rek moom moo mën a nekk comme ni mu ko waxee képp koo xamante ne bëgg nga ñu wane la sa safar ak foo mënti nekk si àdduna boo ñu woowee si numéro boobu incha allah joxe waa ko tonton 76 636 36 64 mu ngi noonu numéro boobu képp ku si woote rek incha allah dinañ daal di ñëw ba fa nga nekk daal di la jëlal li nga xamante ne mooy sa safar ndax télé bi yamul fii kese dañ koy seetaan partout dans le monde képp koo xamante ne am nga canal rek canal 24 canal 7 ak TNT bi rek dañ ko si daal di mën a suivre en direct ci incha allah kon nu mu ko waxee tonton Lamine ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la bàyyi rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj waaw xanaa sant rek sant bii moom sama kàddu bopp la waaw sant Serigne Touba ndax dama jàpp ne li murid di toll ci àdduna man la Serigne Touba dimbali dëgg la waaw ndax na ko sama Serigne ba waxee ab néeg bu jooy laa woon Serigne Touba ma roof jëne weñ dëgg la
maa ngi jégalu bu baax. dëgg la di santaat bu baax. macha allah ñu ngi lay weer wee neex. te kii la mënal. lu la kenn mënalul. dëgg la. waaw kéem suuf ak malaayka buñ ko doon sant du tax ñu jot a xam. dëgg la. ndax sant nañ waajur yi ñu yar. am lu ñu def ci ñun. dëgg la. waaye Serigne Touba mën ci ñun. lu kenn mënul ci ñun. dëgg la macha allah. waaw kon loolu ak cant la. dëgg la fu ñu dem ñu tudd ñu. mbaa ñu ñuy naw. yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu yëg ne. ba ñu yëg ci suñu bopp. amiin yaa rabbi. yàlla nañu sëriñ bi di dimbali it bañ koy delloo lépp. incha allah amiin yaa rabbi. waaw ndax mënuñu dara. dëgg la xamuñu dara. fii ñu nekkit am nañ ci yéene ju rëy. incha allah te maa ngi la koy wax démb. yéene si la suñu borom di sukkandiku. kay dëgg la waaw ba jagal mbir yi. waaw tàmbali. yombul. dëgg la waaye nit booy tàmbali. bul natt say mbir. ci béjjënu nag. dëgg la déedéet. ndax béjjënu nag lu taat wa yaatu yaatu. lu muy gën di dem. dëgg di la gën di sew. dëgg la waaye boo ko nattee ci doomu yomb. nga xam ne lu car ba sew sew doom ba di jigéen jóg di gën a mag. dëgg la waaw natt ko ci loolu. te am pas-pas ci li ngay def. am ci yéene am ci yitte. dëgg la te dogu. dëggu. li ci des yëpp mu ngi ci loxoy sunu borom. incha allah gëm naa ni. Jama TV mën na dem fu sori. incha allah dañuy yëg si kaw montagne bu neexee yàlla. kon mu ngoog yàlla nañu yàlla dimbali ba musal ñu ci seytaane. amiin yaa rabbi. ak def di ci gis sa bopp. amiin yaa rabbi. ndax loolu bokk na ci lu bari li muy yàq. ci ay nit yu ànd. dëgg la foofu lay daanelee. sama waa ji dafa wax ne. ku gis gopp buy naw mbayam. moo ko dof. dëgg la dëgg la. ku gis gopp buy naw mbayam la. xam nga gopp mënta bay. dëgg la li fekk nit téewu ko. dëgg la mu ne kayor gopp baa bay. ne gopp ba bayalu. dëgg la kon nit bu defee dara. muy lu baax. dafa war a jël lépp delloo ko sunu borom. dëgg la na muy defee safaan dellu sunu borom tuubal ko jéggal ko. dëgg la macha allah kon yàlla ñu yàlla dool tawfeex bu baax a baax te weer wii ñu dugg. li ci sëriñ bi dégg ci xéewal. ak i tawfeex yëpp. yàlla nañu dal. amiin yaa te rabbi. yàlla bu nu génn ndigalam. amiin yàlla bu nu génn ndigal yi borom bi. ñu yegg ci màggal gi ak jàmm. ñu fekkaat Jama TV Touba. incha allah xam ne liggéey bu rëy ñu ngi ko fay waaj. dëgg incha la allah rabbi kon nañ ñu xaar. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jaajëf ay ci damay daal di jàll régi léegi bu baaxee rek ñu daal di may jox beneen clip ñu daal di koy bunge ki nga xamante ne moom mooy nekkoon suñu gan tey ñu gën ko xamee si jëwriñ Lamine Sarr macha allah di ko ñaanal moom tam bu baax a baax yàlla may ko gudd fan. maa ngi jéggalu ci dog bi. daa am lu ma neex lool ci télé bi te bëggoon naa mu wéy. mooy lan tonton Mouride dama gënal jëwriñ. waaw tonton Mouride. ayca moo ma gënal tonton Mouride kon nañ wax tonton Mouride ñun ab dongo rek laa bëgg dëgg la kon nañ waxandoo ñun ñëpp tonton Mouride ñu koy ñaanal bu baax a baax macha allah yàlla gën ko may gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad mu fekkee suñu njariñ yëpp dafa mel ni Ablaye Gueye nee na mu ngi woote sànq ba léegi dafa mel ni Ablaye président ASC Mérina mu ngi woote mu ngi si ligne bi sànq ba léegi mu ngi woote nee na ngeen jël ko incha allah dañuy daal di bunge tonton Lamine rek mu daal di ànd ak ki nga xamante ne koy ñuy jox DG des fois dama bëgg a tudd DG bi sax mais il faut nga di ko kii parce que moom mooy suñu employé fii si kër gi mooy suñu directeur général mais mooy employé bi si kër gi ak ñu jël ki nekk si ligne bi est-ce que du moom allo ayca nañ bàyyi di yàgg fay bi daw bu ko defee rek bu ñu ñëwaatee léegi ñu daal di jël ki nekk si ligne bi incha allah. wurus ak ngalam jox sëñ Bamba magam ko wayoon foog ne jeex na waaw léegi yoo booba tàmbalee gu ma sëñ Saalu borom gotok Mbuur daan na wax ni Pastef sa baay seex manum mbere kama ci doy ko wayoon foog ne jeex na waaw léegi yoo booba tàmbalee sëñ Xaadim jëngu du may njaareem banu koy soso seex manum mbela sëñ Tuuba digal lile loolu lu mu ne ko laajal ku sant Mbàkke Cheikh Balla Faali jëng la teg ca wet gële loolu lu mu ne ko laajal ku santul Mbàkke yëfi di dox ba yàgg am lu xew ma way loolu lu mu yéen bu ngeen ma dégloo ma diggu wax leen keroog le xew foofa ci borom denday maa ko wayoon foog ne jeex na waaw léegi yoo booba tàmbalee sëñ Maodo Bousso Cheikh Balla Faale jëng la dem di santeel naa ko bindal foofu manu mbe fafana maa ko wayoon foog ne jeex na waaw léegi yoo booba tàmbalee gu ma
gis lii maa ko wayoon foog ne jeex na waaw waaw te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma di waaye jëfam ji far na neex yàlla ba far ñetti wuyu si na ko cee maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma sekare fatiha fala xeeg naa si lu mu bëgg te naa ko ci defee maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma yëgoon na njabootam gi ko yàlla joxoon dara desu cee ndax lépp dikk na maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma mu dem ca sangam bi dagaan ko ñetti góor Sëriñ Tuubaa may loola borom denday maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma am sëñ Abdu Umme am sëñ Abdurahmaan Sëriñ Abibo la Seex Manu Mbeccaat loo maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma sëñ Ibrahima Mbàkke ak Sëriñ Mustafa soxna ne Mbàkke seen baay booba kamal la maa ko wayoon foog ne jeex na te ka yóbboo ba tàmbaleegu ma Sëriñ Mamor Mbàkke soldaaru Seex Ahmadu Numbe Mamor Mbàkke soldaaru Seex Ahmadu Numbe ki li koy bégloo xam naa ko moo di lan wax ci Seex Manu fu ko waay diir lu dul foofa doo ko jàmm wax ci Seex Manu ku ko seen muy dem fenn rek la jëm wax ci Seex Manu waa bay teg pas fa la xam mbiram wax ci Seex Manu Sëriñ Mamor Mbàkke fu mu dem waaja sencu xoojal rek lay waa Mamor Mbàkke soldaaru Seex Ahmadu Numbe fu mu jégg waaju ñu naa kii day faaw mu dem xam kooko wax lu muy yëkki alalam ak jot ko jox la ngir fu mu tolli laaj yaa ngi ci jàmm ngir sa wax Sëriñ Mamor Mbàkke ko bokkal Seex Ahmadu bég na ci yow Mamor Mbàkke soldaaru Seex Ahmadu Numbe soxna Faama Jon Aïcha nee nañ kuy jaay ku nekk rek kii jëndaay sorwaa waaye man ñi di wootee sama ñoo ma moom allo waaleykum salaam soxna si naa maa ngi fi sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax ñu dellu ziar bu baax Jamaa TV mba waa Jamaa TV mbaa yaa ngi ci jàmm jàmm baax na ngi yitte alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee waaw te ñu koy wax Pape Gueye Wakaam Cité Avion Pape Gueye ah Wakaam Cité Avion waaw ñu ngi lay ziar bu baax maa ngi lay ziar di delloo ziar bu baax alhamdulilah di ziar suñ jëwriñ jooju ngeen dalal foofu waaw dëgg la jëwriñ Lamine Sarr ñu ngi koy ziar bu baax a baax dëgg la macha allah di wax ne émission bi am na solo lool macha allah jërëjëf ñaan suñu borom teg ci loxo rek incha allah bu neexee yàlla waaw bala ngeen yéene lépp suñu borom àggal amin amin yaa rabbi incha allah di jaay rasulullah mais ko waxtaan wi am na solo lool waaw dëgg la mu ngi la dégg waaw nu jox ma ko wala daa xaw si waaw jox ko jëwriñ taala ko micro bi jox ko jëwriñ mu ngi lay dégg ayca Murid waaw bàyyi la mi maa ngi lay ziar bu baax ñu ngi ziar bu baax a baax jotaay bi nag waaw ndeysaan dëgg la kay waaw yàlla na ci saa borom teg loxo daal allahumma min te ñu bokk ñun ñëpp waaw ba fi ñuy dégg télé yi mag yëpp amiin yaa rabbi barke ndax yow moom ndamal sëñ bi nga moom ndax yàlla waaw sëñ ci xaal yi nga sëñ sëñ bu sa dal lépp sëñ bi la alhamdulilah waaw kon nag yàlla na saa borom gën a teg loxo amiin te ñu bokk amiin ñu bokk waaw ba ñi ngi ko àndal ñi ci télé bi ñëpp suñu borom defal leen ndam amiin ñu bokk ñun ñëpp waaw ndax bu ngeen amee ndam rek waa Wakaam am ndam wér na wallaahi wér na waaw kon nag yàlla na leen yàlla gën a jàppale amiin ñu bokk ñun ñëpp waaw gën leen a taxaw amiin ñu bokk amiin waaw dëgg suñu xol seet na ci bu baax a baax nag ndax yàlla kon waaw wax dëgg yàlla waaw sant la waaw sant nañ bu baax a baax xanaa di ànd ak yéen incha allah rabbi samar gi rek waaw ndeysaan waaw incha allah bu Cité Avion bi waaw le 3 incha allah waaw incha allah te suñu Basiru sax moo ko war a waxtaane suñu Basiru Gueye sëñ Basiru Gueye waaw incha allah Jawfal Fara waaw mi nga ko waaw tubarkalla yàlla nañu sëriñ bi defal ñu fekkee ko jàmm nuyu ma soxna yéen bu baax macha allah incha allah jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw yàlla na sa borom teg loxo ba amiin yaa rabbi amiin jërëjëf man la soxna may nag damay laaj addiya Touba ji waaw yow dinaa la jox bu so addiya Touba de soxna may Mbàkke waaw man la maa ngi nii
ah déet yow dañ lay jox addiya bu waaw man moom dañ ma war a jox dinaa la booleeg Baye Lamine incha allah dañ ma war a jox addiya yow dinaa la booleeg Baye Lamine bu soobee yàlla incha allah bu neexee yàlla waaw boo ñëwee Touba nag nga jaar sama kër amul benn problème dinaa fa ñëw bu neexee yàlla xam naa da nga xat moom waaye nag nga jaar si rek xool ma incha allah amul benn problème bu neexee yàlla incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu waa cité avion yëpp danañ ko dégg macha allah jërëjëf Soore merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ak dalal ki nga xamante ne ñoom ñooy samay lal sa laay mën a tuddee samay doom ndax soxna May Mbàkke mooy yaayu ñëpp mu ngi noonu moo tax it fa la ñuy jaare rek daal di nuyuwaale ñëpp ñi nga xamante ne rek ay taalibe Serigne Touba lañu ñi nga xamante ne ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy màggal ñu si yàlla leen bu baax a baax Aïcha ki nga xamante ne mooy Ablaye Gueye nee na mu ngi woote dimbali leen ma dugalal ma Ablaye Gueye jàpp leen si dugalal ma prési insister incha allah di nga dugg bu neexee yàlla kii nee na Khadija Suwaane nee na macha allah ñu ngi lay ziar baax Khadija di ziar aussi Mame Biram Sonko nee na may naa yaa téye réew mi ñoo ko téewandoo réew mi du ma ko nangoo téye man kese ñoo ko téewandoo ay to mi ngi noonu nee na yow la jeunesse bi àndal macha allah ci kaw ci kanam yokkute rek incha allah Mame Biram maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay Bintu Silla aussi nee na invité nga ku baax macha allah Lamine borom xolu jama macha allah jàmm rek incha allah ay to ma daal di jël ki nekk si ligne bi daal di àggale li nga xamante ne moom mooy suñu mbokku internet yi allo. Allô? Allô? Oui. Ça va? Ça va? Allô? Aïcha kooku dem na dañuy daal di àggali ki nga xamante ne moom mooy Khadija yaa ngi koy seen foofu Khadisar la Khadisar benn chéri chimère Aïcha nee na maa cause kiki may naa boo ko gis-gis les Amazones Aïcha ñu ngi noonu kii mooy les Amazones man duma les Amazones de mooy ma kenn dugal Aïcha mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nee na aussi Khadija joxaat na aussi benn këram bu ngand kii nee na Jeynaba Koundoul nee na macha allah ma cousine préférée macha allah madame Diagne sama cousine sama cousine de cœur dëgg la macha allah mu ngi feeñ say bët man xam naa la bu baax dëgg la macha allah Jeynaba Koundoul sama dëgg la cousine boobu nga xamante ne mi ngi nekk ba Castor cité Bastos dëgg la foofu lay sëy moom sax am na télé bi jarul sama ko si tànn si internet bi ndax am na télé bi jeex na kon léegi nuyu tam waa kër ga ñoom Diagne ak ñoom Awa ak mère bi tamit Yamboy dëgg la goro bu baax la macha allah goro bu baax la ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp amiin yaa rabbi amiin nee na bés buñ koy ngénte nee na ma jesneer la may solo takk ma ay or déggal loolu léegi nekk ñaar lañ nekkatuñu kenn ay ca mi ngi noonu damay ziar Pape Momar nee na macha allah maa ngi koy ziar baax a baax moom itam sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay moom itam bàyyiwuma kii ne benn yoon ndaxte lu mu gis si lu baax rek ne am jëlal macha allah mu ngi may sangat nag mu ngi may dimbali si yaram bi mu ngi may dimbali te il faut naka def ñaar ay ca ma jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat lay si plateau bi allo salaamaaleykum sëñ bi noo def ayca kooku dem na ñu daal di continuer li nga xamante ne moom la ñu nekkoon rek kii nee na Mame Biram Sonko ba léegi nee na non may li ngay animé du sa âge macha allah yàlla bu yàlla cat dugg amin yaa rabbi am na si solo ñaan li cat bañ ñoo topp ayca ma jël ki nekk si ligne bi allo allo. allo. oui salaamaaleykum allo. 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 allo oui. ça va. ça va. nga leen si jàmm. ñu ngi sant bu baax. ay dama kontaan ba bëgg maa leen di mënu ma leen jot. dëgg la kay tur bi ak foo ñuy woowee. HLM 2. HLM 2 nga ñuy woowee ñu ngi si yaa waa HLM yëpp macha allah. ñu ngi delloo ziar. noo tudd. man Anta. Anta yaa ngi wootee ba HLM. HLM waaw. yaa ngi jàkkaarloo si télévision di ngi seetaan nii. waaw maa koy seetaan nii. mbaa kontaan nga. kontaan naa ni tey bu baax sax. macha allah naka waa HLM ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax kay. dama am benn gan tata bi mu bàyyi la nga nuyu ko. waaw jëf paas na ko. ak tata paas ko. Anta ça va. maaleykum salaam. Anta. allo. ça va ci loone. ça va. baa yaa ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm bu baax sant yàlla. naka waa HLM. ñu ngi fii ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah maa ndox bi sonalul leen. non sax. ñu ngi lay ziar nag di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi delloo ziar bu baax. waaw di ko am contentement ci yow. maa ngi gën a kontaan moom sax dama leen di bëgg a jot. macha allah tey la ko yàlla dogal. waa gis na de. kon chaque jour day gën a neex te yoon bi day gën a gaaw.
ah di xewal la moom xewal sëñ Bamba la. waaw gis nga mu ngi laaj ne xewalu sëñ Bamba la. lii noonu mbaa yaa ngi waajal màggal. maa ngi koy waaj bu baax sax. ah yaa ngi koy waajal bu baax. waaw. yéen a ngi safar. waaw ñu ngi safar moom depuis démb ba tey ñu ngi safar. ah yéen noo leen safaree. café ak lan la. café ak beñe ak ndox di arrêté oto yi di leen ko jox. ah macha allah loolu moom neex na di. waaw gis nga de. ayca incha allah yow moom il faut ma teral la. waaw gis nga de ko baax rek. waaw est-ce que yaa ngi may gis yaa ngi may gis nii. waaw maa ngi lay gis kay. lu ma yor. ah. lu ma yor nii. instant bii nii benn kay nga yor ak micro. benn lan. ah. lu ma yor nii. allo. allo oui. ma ne yaa ngi yor sa téléphone nii ki nekk gàddu micro bi. waaw léegi man lan laa yor am na lu ma yor sama loxo nii. tisi nga yor. ah tisi la lii lan la yaa ngi koy seet. maa ngi lay gis waa. maa xam nga ne yaay boroom. aywa da nga may nax rek. waaw may naa la ko si xol bu sedd guy. aywa kontaan naa. maa la gën a kontaan. ay waay lii moo xewlu sëñ Bamba rek la mën a doon. est-ce que xam nga dara. ah. boo ñëwee da ngay ñëw wakaam télé bi wakaam la nekk. waaw. boo ñëwee wakaam ñu jëlee la mesure ñawal la ko ba mu baax doolu kaa jox nga yóbbu ko. aywa merci beaucoup gis naa ko ni maa ngi jàkkaarloo moom. waaw kon jeex na mbaa kontaan nga. kontaan naa bu baax kay. yaa ko moom kon li jàpp na yaa koy sol boo ko solul keneen di ko sol. aywa merci beaucoup. waaye noonu kontaan naa bu baax nuyu naa waa HLM yëpp. ok waaw macha allah dinañ jël sa numéro si suuf moo paree léegi naa la woo incha allah. ok waaw ok merci beaucoup. ok. ayca mi ngi noonu dañuy ziar waa HLM bu baax a baax teg ko si loxoom moom suñu bébé boobu doon woote ñu jaajëfal ko bu baax a baax Mame Birame Sonko nee na noo may naa li ngay animé du sa âge yàlla na yow yaa bindoon loolu yow tam doy na dama bindee loolu benn day doy waay. ayca mi ngi noonu ki ne ki ma doon wax léegi sama rakk la. muy Pa Momar ñoo bokk ndayax baay mu defar nag ay qualité yu baax yoo xam ne foo laal day sedd guy lu la mënti metti boo ko laalee day sedd guy dootoo ko yëgati. macha allah waaye nag bàyyiwuma benn yoon ndax lu mu yëkkati rek ne am xëppoo lii parce que fi ma nekk la xam nga yii boo siy génn waaw mu ngi noonu man mooy sama wéeruwaay macha allah ak sa rakk wala sa mag ñi la jege dëgg la buñ la defaree leer wala bu leen ñaanalee day dal dëgg la mu ngi noonu macha allah waaye léegi xamal ne léegi incha allah di nga defaral sama doom baay bi si côté bi ñaar lay doon ayca mi ngi noonu macha allah ayca mi ngi noonu damay ziyaar bu baax a baax Ami Samba ak sama chéri boobu nga xamante ne moom mooy Absa ma ziyaar leen bu baax a baax Ami Samba dama ko sonaloon rek dafa nekkoon jigéen konoma mu daal di jigéen nag am doom bu góor ngi tuddee ko Papa Keso ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yaa na doom bi dundati am ndey ak baay si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca ba léegi ñu ngi si biir émission Mayna Show nee naa la li dese si waxtu bi de 5 minutes moo ma dese damay daal di xaar ki nga xamante ne moom mooy sama ñaari dernière auditeur ma xaar leen rek bu ñu ñëwee rek ñu daal di leen def li nga xamante ne moom mooy teral mais maa ngi xaar Ablaye Gueye ba léegi bu mënee dugg mu insister rek mu daal di dugg si biir émission bi maa ngi jaajëfal waa Facebook bi yëpp sama ami yi ñëpp dama leen di jaajëfal ndaxte des fois suñu paree émission su ma commencé émission bi dañuy dugg dañuy partager dañuy commentaire macha allah ñoom ñëpp dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ay ca bu baaxee ma daal di profité rek mu gën a gaaw ma daal di jël ji li nga xamante ne moom mooy sama beneen clip ñu daal di koy jël may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre may ko waa HLM may ko sama bébé bi nga xamante ne moo fi génn léegi ma daal di koy teg si loxoom rek mu daal di koy tasaare aca kinde koo koy jox maa ngi koy dafa mel ni waa famille Diagne ñi ngi nekk ci ligne bi ba tey famille Diagne kon Bastos aca kon jël leen ñi nekk si ligne bi bu dee am na ñu fa nekk rek ngeen daal di leen dugal même bu clip dawee sax dagg leen ko ngeen dugal ñooñu ndax am na solo maa ngi leen koy may macha allah Bastos waa famille Diagne dëgg la maa ngi leen koy may maa ngi gis léegi beneen sëru Diagne dëgg la mi ngi nekk nii di kii daal dëgg di la envoyé message dëgg la macha maa allah ngi koy may ñëpp di ko may tamit sama grande sœur de valeur dëgg la Daba Fall Fall Yoranaar Souleye Binta ndeysaan nga xamante ne mooy suñu taaw ñoom maam dëgg la sama magu yaay moom moo ko jur dëgg la maa macha ngi allah nuyu passage tam Taakumba dëgg la di nuyu sama ñoom maam Tuuta di nuyu ñoom maam Binta maam Saw ñoom Ndey Abi maa ngi ziar ñëpp ñoom Marie Hélène ñoom Marème maa ngi nuyu ñëpp maam sama dëkkandoo bu baax ci man dëgg la damaa bëgg mbaxalu Saalum waaw Marème Gaye madame Gaye da koy togg rek ubale kër gi bu ko defee rek ma wàcceeg sama bool bu ko defatee dee ma ko bas di fëgg rek ñëw rek daal di ko koy jox
ma ko bas ko defal ma fi yow dama leen ko bas bu ko toggatee dañ ko yàq indi ko ba fii mu jeex tak waaw maa ngi nuyu nag waa famille Traoré yëpp dëgg la macha allah maamu dëgg la di nuyu Aminata dëgg la ak Cheikhou ñoom Yakuba ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale da ngay nuyu waale waa Bamako si Bambara ayca falaa jëm waaw kay di nuyu tam waa Mali yëpp di nuyu tam sama tata d'amour mooy Nandi Fall dëgg la mi ngi ba Paris dëgg la daf ma jàppale ci lu bëri macha allah buy ñëw daf may wax xam maa ngi la koy wax dëgg la waaw dëgg la waaw mi ngi noonu maa ngi koy ziar tamit dëgg la ziar tamit jëkkëram Fall ba mbekki fo ko sabe mbeka Mali mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ ka Paris fɛnɛ mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ k'i waliɲuman dɔn ala ka kɛnɛya d'i ma ka laban di i Fall Coulibaly madame Traoré awoo mu ngi noonu may na ko waa Mali yëpp macha allah ndax man dama nekk Bamako dégg naa bambara te moom rek laay gis tax may làkkanteex moom kese laay gis làkkanteex moom bambara bu dul moom dama làkk bambara man damay gaaw a fàtte xam nga dama may chance du ma dugg ci bambara yi dëgg la loolu moo tax bu dul woon loolu damay fàtte dëgg la waaw monsieur Traoré nag Yuba Traoré waaw koy nuyu suñu monsieur yu baax di gërëm tam sama doom yi ñoom Khadijatou Traoré Aïcha ak sama caat mi Mohamed Bachir macha allah xale bu gis nga ko waaw kii terrible kooku kay bu du woon turam ñu ngi nuyu Khadija moom tamit ba léegi nee na bu chimère moo maye loolu nee na bu chimère a maye loolu macha allah kiki longue vie à toi Bada Junior Diom moom moo wax loolu Cheikh Bada sama rakk xol mi ngi noonu Cheikh mi ngi ba Espagne dëgg la billahi yaayam moo ma yóbbu woon Mali dëgg la sànq rek laa doon mooy yaa ngi wax turam dëgg léegi sama rakk xol la nag dëgg la kooku daf ma sës rëkk te rëkku ma dëgg la barki Seydina Mouhamed macha allah dama koy ñaanal gudd fan ak wér amiin yaa dugg rabbi rek yàlla na barke amiin yaa Cheikh rabbi ñoo ko gisandoo yow yokkal ñaan rek ca kaw ca kanam joom Aïcha mu ngi noonu damay daal di daw jëli léegi ki nga xamante ne moom mooy sama clip waaw yow ki nekk régie xam nga man suñu toogee émission il faut nga xaw a def yëfu caat loolu da siy baax xaw a def yëfu caat loolu da siy baax di def lu neex di fël-fëlaale di sànneeku dafa may ëpp na ayca mi ngi noonu ñu dem jëli ji clip bi nga xamante ne moom lañ jox léegi rek ñu daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre nee naa safar lañ wax te safar bu ñu ko waxee instant bi son wu murid rek laay laaj ba keroog ba mu passé incha allah ayca bu baaxee rek ñu daal di ñu koy jox foofu rek ñu jël ko léegi te ñëwaat si plateau bi imaamul mursaliin nabiyul ummi wal imaamul mursaliin mooy bàyyi Fatima di doomi Abdala te ñooña ñanga leen bindee ci leeru yonen nabiyul ummi wal imaamul mursaliin nabiyul ummi wal imaamul mursaliin Muhammadu Rasulullaay la yàlla wax ne moo gën ci ko ci leeru yonen nabiyul ummi wal imaamul mursaliin nabiyul ummi wal imaamul mursaliin yonen Mustafa man bëgg naa la Muhammadu Rasulullah Mustafa man bëgg naa la Muhammadu Rasulullah tëbal yow de tiitarul ngir sa soppe ba yaa Rasulullah Mustafa man bëgg naa la Muhammadu Rasulullah yow si ma dajaloon ca Air France ñoo dendoon palaas jëm Fara ndaw sax gis ma sañse lool mu ne ma yow xanaa jullit nga ndaw sa sëy na jëkkëram fukki at ak benn amul doom ndaw sa dem na l'hôpital principal ne ko doo am doom ndaw sa te dugg diggante baat ne ko si yaare jil Rasulullah ndaw sa jël roppalaan Makka fa la fay dem yow ku aane ndaw si yegg Makkata daa di jàll Madina jàkkaarloo yaa Rasulullah talal loxo yi Rasulullah ne ko may ma doom sama ko may ma tuddee la ko Muhammadu Rasulullah doom ju góor ma tuddee la ko Muhammadu Rasulullah way yonent bi Sëñ Bamba way na ko seetoon Jean lii lépp yonent nabiyul ummi wal imaamul mursaliin nabiyul ummi wal imaamul mursaliin libaana kawnul Mustafa raisa lii lépp yonent nabiyul ummi wal imaamul mursaliin nabiyul ummi wal imaamul mursaliin
tey ma këñ kii ma def nii Cheikh Saliou su ma amul paasu Makka am naa paasu Tuuba su ma neexee dugg Njaaka Njaay su ma neexee jël alo Dakaro su ma neexee dugg Jakarta cak day dem ba Touba wax leen ko cak day dem ba Touba ana soppe Sëriñ Tuuba cak day dem ba Touba bala ay sa bëgg naa la cak day dem ba Touba watiire jóge Pir ba Tuuba ma takk seen kër dox ba Touba jàkkaarloog maam Cheikh Rafaale tàllal sama loxoy Cheikh Rafal ne ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall man dama laa bëggee waaw maam Cheikh sunu maam Zeynabu Njaay maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal dama laa bëggee Amadou Fall sa gaay may ram ja ci ngaay mbay naaru degen faa man faa bee ma ko def vaal dégg nga nu mu koy waxee ay mi ngi noonu macha allah dañ koy ñaanal moom dégg daaj yàlla defal ko jàmm yàlla yokk carrière bi macha allah ndaxte am na solo ki nga xamante ne nag ñoom ñooy samay sponsor yi maa ngi koy wax sànq nee naa dama am ñaar ñoo xamante ne dama ànd ak ñoom Kiné mu sponsorisé li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ki nga xamante ne moom mooy ATT sànq teg naa fi Assane Fall Global Textile ñii dañu nekk benn aéroport travel tour ñoo xamante ne agence de voyage la dañuy def gàmmu war fële sa Fès waaw te ñoom seen prix dafa abordable ndax 800000 ngay fay dem Marrakech dem Casablanca dem Fès boo fa jugee chaque jour da ngay am voyage boo xamante ne la koy offrir nga dem dëkk boo bëgg ñu dugal la nga def sa shopping xam nga tey doo dem ziar rek oññeeku da nga lay yóbbu nga def sa shopping jënd li nga bëgg pare nga yóbbu la si xamaam ya léegi naa fa ministre di sangu jee fa ñu lay yóbbu nga sangu defar sa yaram ba mu baax noppala ko ñu indi ànd wóorul de nga ànd ak ñoom ndànk daal di ñibbisiwaat le 5 incha allah la ñu fas yéene dem ñibbisi le 15 incha allah seen numéro téléphone mi ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga dem gàmmu war fële sa Maroc rek da ngay daal di woowaa ATT 77 107 104 67 57 77 104 67 57 rek nga daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy waa ATT wala nga woote si numéro bi 77 653 30 85 loolu mooy numéro téléphone yi képp koo xamante ne bëgg nga def li nga xamante ne moom mooy gàmmu war fële sa Maroc da ngay daal di jël agence bu baax bi bii mooy bu baax bi te bii boo si duggee dañ lay wan fi avion bi fu mu jaar bu jaaree Pikine dañu naan Pikine la jaar bu fekkee suñ koñ lañ jaar sax loolu neex na doo réer daal buñ jaaree suñ koñ sax da nga naan suñ koñ lañ jaar macha allah mi ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga dugg seen page da ngay def aéroport travel tour @gmail.com nga daal di dugg si seen page wala nga dem fi nga xamante ne fa la agence bi nekk mooy Ngor Almadi boo fa demee rek incha allah jël numéro téléphone bi boo fa wootee doo réer képp koo xamante ne bëgg nga dem bii mooy bu baax bi mooy ATT 800000 nga dem def sa ziyaar dem sa shopping ñu dugal la si dëkk bi nga dugg si dëkk bi génn sangal la ba nga set ñu ànd ak yow ndànk te loo fa ñaan yàlla mu nangu démb gis nga li nga xamante ne moom mooy plateau bi fi amoon si guddi ak ñoom macha allah dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla nañ si egg si jàmm ñu dem si jàmm ñëwaat si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek jàpp nañ si liggéey bi Kiné balaa boobu dama lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ko def tàggoo bu dul tàggoo ñi nga xamante ne moom mooy téléspectateurs yi ngi seetaan maa ngi tàggu ñëpp di nuyu ñëpp nag di leen wax xam naa ba suba incha allah mais maa ngi ziar ñëpp di remercier waat suñu waa kër di remercier sama borom kër tamit macha allah sama goro nga xamante ne macha allah kooku dafa ma maamoo dëgg la man tam ma sëtoo ko dëgg la bëggul dara lu ma metti wax dëgg yàlla maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di nuyu tamit sant ngërëm bi du ma ci jug ci sama yaay Seynabou Diallo bi nga xamante ne moom moo jàppale macha allah di ziar tamit Naaya Diallo moom moo ma yóbboon ba ma ko xam dëgg la waaw dëgg la Cheikh Ahmed Tidiane bi doon woote mooy doomam moom mooy doomam wax dëgg yàlla man maay taaw macha allah keneen ku ñëw na nga topp sa ginnaaw loolu la yàlla dogal mi ngi noonu loolu la yàlla dogal dëgg la maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay xasaar tamit maa ngi koy nuyu waaw chéri si mère maa ngi koy nuyu bu baax yëfu jàmbur di nuyu ñoom jata yëfu jàmbur
di nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñoom jeena ba Ali Diagne yow tam maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw di nuyu ñëpp jeena ba yow tamit mention spéciale du ma jug daal di la sant di la gërëm macha allah sama cousine boobu maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne di leen jox dig daje ba suba incha allah à même heure incha allah TV merci beaucoup incha allah mu ngi noonu moom kii damay am mbégte bu baax a baax ak contentement bokk ak moom li nga xamante ne moom mooy plateau bi di jaajëfal bu baax a baax si teewaay bi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bi jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Mara jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy nekk sa régie ba ñoom Famata équipe bi yëpp ziar nañu bu baax a baax dëgg la spécial à toi aussi déggal loolu yow mi nga xamante ne def loolu waaye ba tey jàppoo bàyyiwoo wax dëgg yàlla bul def loolu waaye bàyyi wala nga xaadi defoo ko benn yoon maa ngi lay sant di la gërëm incha allah di la ñaanal ñoo ko bokk yàlla yàgg sa taxawaay amiin yaa rabbi barkeel lépp la ñoo ko bokk day bëgg a doon dëgg incha allah kay gay yow amal jàmm dëgg la yow ñoo far ñoo ko bokk liggéey dañ koy yaatal noonu la ku nekk rek daal di si am sa wërsëg bu si nekkee rek ku nekk rek da ngay daal di dem fa nga xamante ne fa nga war a liggéeyee mu ngi noonu dañuy jaajëfal ñëpp rek jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo toogoon di ñu seetaan jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon seen téléphone di daal di def seen i commentaire jaajëfal ñëpp jaajëfal aussi sama ñaari sponsor yi di Assane Fall global Assane Fall borom global textile jaajëfal aussi ki nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT aéroport travel tour ñu ziar leen bu baax a baax jaajëfal tonton Lamine Sarr bu baax a baax si jaar bi mu fi jaar ak li mu fi leeral ba mu leer nee naa képp koo xamante ne bëgg nga ñu wane sa safar rek da ngay daal di woote si numéro boobu incha allah à partir de demain dinañ daal di jël numéro bi def ko si suufu télé bi képp ku bëgg def safar rek dinañ daal di nga daal di woote foofu rek ñu daal di ñëw defal la ko ni nga ko bëggee ma jaajëfal sama yaay bu baax a baax ak samay rakk yi sa kër ga nag macha allah su ma ñëwee bay liggéey si rek doom bi ñoom ñoo leen téye maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu maamu xale yi ak seen i bàjjen ñoom ñëpp Mara maa ngi lay jaajëfal 100 fois laa ko wax Mara maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu madame Guèye madame Mara nuyu naa la bu baax a baax maa ngi lay ziar bu baax di joxe dig dage suba incha allah si seen télévision Jama TV à partir de 17h ak toutes les plateformes yi ngeen xam incha allah merci beaucoup. merci.